mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi nga xamante ne moom mooy les échos du moment méngoo tam li nga xamante ne moom mooy élection législative 2022 ñu jagle leen ci plateau spécial ñeel li nga xamante ne moom moo jëm ci actualité jëm ci réew mi mais aussi jëm ci langum politique mais duñ ci wéet benn yoon parce que dañ ci ànd ak ñoo xamante ne boo leen gisee seen xar kanam di ngeen xam ban postulat ak ban position lañ daal di am ci langum politique bi rawatina fii nii nga xamante ne ci Ndakaaru précisément à Ouakam tey tamit ñu am ci suñu grande consultante koo xamante ne jamais et au plus grand jamais ñu koy bàyyi ginnaaw parce que ñun xam nañ yan dose la ñuy jox et consort je veux nommer ki nga xamante ne moom mooy Ndioufa Ngom dañ koy dalal nañ ñu nëbbalagum kanamu suñu invité parce que tey gëm naa ne dañ ko ñu bëri dañ ko doon xaar parce que ñun ñu am exclusivité am tey madame Ndioufa Ngom maa ngi lay ziare sista bu baax. maa ngi nangu ziar Cheikh Ti. maa ngi nuyu téléspectateur Jama TV yëpp di leen wax ne émission bi commencé na nañ ko seetaan te kal ko ci Facebook Instagram bi waaw ñu partagé kër yi di nuyu suñu gan gi nga xam ne comme dañ koy bàyyi moom mu présenté boppam mu présenté boppam ñi ngi nuyu ñëpp daal waaw di leen wax ne émission bi commencé na jàkkaarloo bi commencé na tey moom du yomb man ak sama grande sœur bi du yomb mais gëm nga ne émission bu show lay doon quoi waaw dina show moom ayca ñu dem parce que moom au delà de ñu koy wax ne maanaam moom félicitation parce que yombul nga doon jigéen am lu raw lu góor am tey am na ki nga xam ne moom dañ ko dalal tey am na loo xam ne raw na lu góor am tey si je ne me trompe pas sax ci histoire u dëkkam déjà présent dina ko marqué mais tey dañ leen di bàyyi moom muy honorable député honorable monsieur le maire madame le maire du moins vraiment ñu koy dalal mu am ñaari tur yoo xamante ne benn bi mooy Beyaay Sos beneen bi di Binte Gueye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax honorable salaamaaleykum waa Jama TV salaamaaleykum waa Wakam salaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk di leen jox seen yéeguwaay di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp di nuyu nag surtout waa Wakam di nuyu nag waa Yewwi Wallu ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon ci campagne bi nuyu di ñaanal samay papa sama yaay yal leen yàlla yërëm te yéex leen parce que lii lépp ñoom la di nuyu nag sama famille bi xam ne tam ñoo ma épaulé nuyu nag samay xarit samay am di jàmm samay ñëpp baat bi nag dina xaw a dis parce que temps baat bi daa sóol mais tey damaa forcé rek mënumaa def dara waa Jama TV lu ñëw rek jàkkaarloo ñoom di nuyu nag imam et ulema yi Wakaam yëpp di nuyu ndey ji réew di nuyu jaraaf yi samay xarit délégué de quartier yi di nuyu samay yaay samay xarit di nuyu Wakaam gépp jeunesse Wakaam seen xarit moo leen di nuyu maa ngi tey toog ci Jama TV nag par fa seen waxtaan ak ñoom merci mu daal di am solo bu baax a baax mbokku téléspectateur yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan képp koo xamante ne daal di nga am loo xamante ne muy suggestion ou appel et consort vous n'allez qu'à consulter le numéro qui flotte sur les écrans du 78 116 82 38 mais loolu tamit à partir comme ni ko la grande consultante waxee yéen ñi nekk ci les réseaux sociaux à travers Instagram YouTube ak Facebook Twitter Instagram et consort yéen tamit am ngeen possibilité def seen suggestion ak seen xalaat jëm ci wàllum émission bi duñ fa yem tey tamit siste tey dama bëggoon xam benn petit rappel tey parce que tey dañ toll depuis 1 mois loo xamante ne aspect politique baa ngi fi social baa ngi fi culturel baa ngi fi sport baa ngi fi mais temps yi daa mel ni nit ñi dañ jox trop li nga xamante ne mooy langue politique bi tey boo ma doon dëxëñal benn une petite conclusion partielle li nga xamante ne moom mooy politique bi yan enjeu moo ci nekk ba tax na tey foo wax lu dul politique daa mel ni gars yi duñ la déglu. waa Cheikh Ti dëgg la dafa nekk lu nekk ak waxtoom te ku ne xam nañ ne dañ jóge ci ay élection législative te ku ne xam na lan moo ci nekk donc Sénégal moo tëddee noonu lépp lu ñëw rek nit yi dañ koy jox gëdd moom rek la ñuy waxtaanee
ci loolu rek la ñuy wax daal loolu laa mun a wax donc ba tax na temps yëpp ñu ngi woon ci campagne di gunge suñu honorable député bi ak ñeneen ñi nekk ci langue politique bi donc ñuy def seeni meeting ak seeni politique di def ay visite de proximité pour waajal seeni campagne donc ku ne xam na ne période boobu ku si nekk lu mu laaj loolu ngay joxe donc def nañ ko si li ñuy wax bisimilahi rahmaani rahim donc li ñu ci gën a neex mooy alhamdulilah ndax tamit kenn déggul xeex kenn déggul dara lépp ci jàmm lañ ko dox amul benn problème boo xamante ne tey dem nañ élection ci jàmm donc li ci des nag après ci kanam dinañ xam nan lañ koy ay leeral daal dinañ ci gën a am parce que tey ki fi toog defe naa moo ñu gën a jekk ci gën ñu leeral li nga xam ne tey mooy politique législative yi. am na solo bu baax mooy borom ñaari tur yi maanaam buñ ko waxee. Beyaay Sos ak nekk tamit. dégg honorable député madame la maire et consort. Binta Gaye tey suñu première li nga xamante ne mooy bëggoon nañ ko leeral tey sa tur boobu noonu. fan la jógee Beyaay Sos parce que ñun dañ koy dégg xamuñu firndeel bi ci loolu tamit nga xuusaale mun nañu dëxëñal li nga xamante ne mooy ci wàllu politique comme niñ koy waxee bépp gan bu toog lan moo nekk ci beneen parti nekkul Benno wala lan la Yewwi Askan Wi am lu nekkul feneen wala lan la Yewwi Askan Wi gënee yeneen parti yi ba yow nga duma yu leen ne da ngay dugg ci Yewwi Askan Wi te am na parti yoo xamante ne gaa ñàkkul ñu ngi def lu raw Yewwi Askan Wi def te loolu laa lay laaj en attendant ki nga xamante ne la grande consultante dina daal di ñëw ci ay question moom tamit. merci Cheikh Tidiane di la nuyuwaat rek te di la wax ne dangaa am chance tey am ma. exclusif nuyu nag Adja Ndiouf sama rakk ji wax dëgg yàlla tarkalla macha allah di leen ñaanal émission bi yàlla na si yàlla def jàmm. amiin yaa rabbi. yàlla na ko àdduna gépp dégg. amiin. man nag man ma xeeba mi maa ngi tudd Adja Binta Gaye ñu may wax Beyaay Sos Beyaay Sos nag fa mu jógee depuis 2009 la woon 2009 bi ñu def campagne élection communale maire yi dafa am koo xam ne xale boo xam ne ndeysaan tey yàlla dimbali na ko ba tey mu tukki na ñu koy wax i lañ koy woowee mooy Ibou doomi roxe geewaat du ñoo ma tudd Beyaay Sos ñëpp journaliste mas nañ ma ko laaj xaw ma ko ma dem oo ko moom naka lu tax nga tudd ma Beyaay Sos mu ne parce que bayee gi boo fi rombee ñëppay soos te soos boo amee ñànkatang di nga soos boo amee mburu di nga soos sa xaalis ngay jox di ñu jox ñu lekk ñu dem ci tàngana yi di dem fu ñu neex yow daal ku la gis doo xiif macha allah kon mooy Beyaay Sos loolu nag moo indi Beyaay Sos gi ba mu continuer ba dégg ngeen ko barke démb bi ñu gañee nit ñu ne Beyaay Sos kon loolu la ko xale yi di ko woon peut-être loolu yàlla la yàlla rek a man parce que buñu ne loolu noonu lu baax la mooy ci social si nit da ngay bàyyi xel sa doom bàyyi xel xale yi ngay àndal ku leen dajeem na bu ma laataa ñëw nii laay def ne maa ngi de yoruma poset fekk xaalis maa ngi ko denc fa neen yoruma poset ñu ne tey dinañ soos de ma yëkki jox leen ñu dem soos yi noonu la fa demee kon mun nañ jàpp ne sa aspect social moo indi tur boobu moo indi soos bi aspect social ak xale yi rek wax dëgg yàlla loolu moo ko indi nag muy turu ma jig nag parce que bañ ma ko wéyalee si lañ nekk maire Wakam ma dugal ma jiital jibindooy ci nekkoon premier adjoint au maire am loolu mooy indi yaay soos ji parce que moo tax gis nga Wakam pour nga nekk ak ñoom foog nga lijjanti leen di leen yëkk loolu mooy Wakam loolu mooy lébu te loolu moom sama sacerdoce la yàlla dogal politique nag bi ma si dugg damaa nekk xale à l'âge de 15 à 14 ans laa dugg si politique parce que boo amee parents yu politique sama papa moo doon politique Moussa temps Senghor Diouf xam nga loolu yàgg na ba si Mamadou Diop ñëw loolu maa ngi ci à l'âge de 18 ans mu utal ma liggéey Thérèse King moom ma embauché xam nga loolu yàgg na Thérèse King ministre de la santé boo am na ñoo xam ne sax xamatuñ ko moom ma embauché woon mu yóbbu ma dispensaire Wakam ma nekkee dispensaire Wakam ma yóbbu après ñu mayaat ma bus ma dem jàngi ji parce que temps yooyu bëgguma woon sax di liggéey sport bi moom ëppoon doole basket bi basket moom ëppoon doole dama ba bàyyi sa liggéey bi ndeysaan de passage maa ngi nuyu Gajaga sama chef de poste mu doon ndeysaan bu heure bi jotee rek mënu kon tëjal nga dem entraînement tonton Gajaga ndeysaan ku baax moom laa fa fekkoon temps yooyu nag ndeysaan sa campagne bi seeti naa ko sax ba mu ñaanal ma parce que dama koy bàyyi xel bi ma ñëwee man ko mënuma dara ku baax la mënuma dara mais daal dañ ma fi indi pour ma liggéey loolu moo indi lii bi
politique bi sama papa buy dem gàddu mu yóbbu ma. ba mu demee Grand Yoff boobu fii ba ay comité moo fi nekk. guddi gi Grand Yoff la ñuy dem seeti ji ña fa nekk. bu guddi jot yëpp si ay car rapide ñëwaat Wakaam. duudu avec duudu ji ñëpp xam nañ ko. noonu ñu boole ma moom di Diop nag. may ànd ak moom muy sama papa. ndeysaan loolu moo may indi nag c'est parti socialiste ki ñu def ma nag responsable jeune féminine de huitième coordination muy Wakaam Ngor Yoff. boobu maa sama digg doole. kenn yëpp moom maison du parti. ma nekk si de parti ba léegi nii. ça veut dire yaa ngi fa doon def écho. mais ba léegi nii. man ba léegi dama ne bu ma duggee. bu ñëpp toogee bu ma ñëwee ñëpp xam na ne Binta Gueye ñëw na. loolu lan moo la ko may. mais am jàmm ak nit ñi. yéen ñëpp jàmm. amaa ñëpp jàmm loolu moo la koy may politique loolu de politique amaa ñëpp jàmm. doo xuloo doo xeex man fii sama ñi nga xam ne foroma ñoom sax dama amaa ñoom jàmm. parce que boo amul jàmm doo am jàmm boo mayewul jàmm tam doo am jàmm. su ma la dégloo dafay mel ni bokkoo si ñi nga xam ne ñoom kon dañuy transhumé dem fii tey suba parti bi ginnaaw suba fii. loolu su ma ko defee sama papa day yeewu. day yeewu Alaaji Momar Gueye day yeewu parce que muy dee. dana ma parti socialiste bu fa jóg. te ba un jour maa ngi socialiste. jafe na si tentation bu ne am naa ko si xaalis. tentation bi da ay millions ay oto. lu ne am naa ko fi. te ñi may wax ñu ngi may dégg télévision baa ngi fépp yóbbu nañ ma ba assemblée. kooku na ma dama lay jox lu xaalis bu bëree bëri bul campagne yow sax bul campagne rek la ma wax pour ñu mën a gañ a Wakaam ma ne ko man maa mënul yox benn micro bu dul micro parti socialiste te loolu si laay deewee nag parce que nit ay transhumance yi ñu koy wax nii. dafa fekk sa dara jële rek. wala nga am benn gëm-gëm. man nañ ma tegal ay milliards. tax ma transhumé. mais aussi est-ce que politique laajul boo nekkee fu amul dara gisuñu fa dara nga xooli leneen parce que politique c'est de l'intérêt aussi. mais non boo nekkee fa amul dara mais j'ai reçu combien de coups bas à Wakaam. combien de coups bas man rek waroon naa mën a nekk maire Wakaam bi passé nii. mais taxul ma bàyyi bi ñëpp di transhumé di dem si Aziz Gueye. damaa dem foofu jël sama carte d'identité dem si di parti wax. te pourtant parti ba la ma def neexuma parce que damaa déposé sama candidate à la candidature déposé ñu ko loolu day am si biir nii. mais ba ma ootee ñu ne ma déposé woo ko sa bos ñëwul ma booyee lu ma neex ak lu ma naqari ne ani yàlla man tam sama yëf du bay dama koy teg si yàlla man je suis socialiste pur et dur du ma transhumé lu ne fekk na ma nag si parti bi li ma indil maire Dakar gi loolu la ba ma demee ñu ne duñ la mën a jël parce que dañuy jël kii moo fi nekk Pastef moom Wakaam am naa lu ma naqari mais téye naa ko foofu laa jógee dem stade bi may baatam foo jëm ma ne ko ba stade man parce que loolu moo may soulagé pour seetaani basket mu ne ma non tu ne pars pas dellu Wakaam nga indi ma sa carte d'identité ma duggal si liste département Dakar ma jël dugguma si liste département pour que bañ ko gêner sax bu mu ñëwee mën na man 18 nga nekk xaw ma 28 ma ne ko foo ma def baax na. on va gagner les élections. te depuis boobu ba Dakar ma seet noonu Dakar ba léegi. numéro boobu gagné noonu yëg se foofu noonu mosul am. kon yow par le biais de Barthélémy Dias moo la daal di yóbbu fi nga xamante ne moom mooy. si parce que moom laa doon liggéeyal fii nag au niveau de Wakaam nag mu xam li ma capable si Wakaam. ak li ma ko liggéeyal si Wakaam. pendant 2 ans avant moom muy wax ne maire la. muy wax ne dafa bëgg a nekk maire parce que mu doon wax ne li ñu doon jëkk a dox mooy ñu bañ a nommer président de la République bañ a nommer maire par décret loolu lañ doon jëkk a dox foofu nag maire gi ñëw ci ñu àndaat ci di si liggéey noonu loo tax ma nekk maire wu Dakar bi ma nee maire Dakar ñu dem di xëccoo maire fa ma toog laa toog xëccoo ma ñuy joxe ba mu des ba xam ne taxaw Dakar gi ma nekk taxaw Dakar taxaw Sénégal dese nañ benn bu jigéen ñëpp dañu gëstu ñu ne ma yàlla moo la fal moo tax foo toog yàlla fekk la fa te lu muñ mu ñëw bi may dem nekk ji maire ville de Dakar waxuma ko sama benn mbokk sama rakk laa ko moom topp te pourtant ñëpp dañu àndaat seen mbokk xam nga lu tax ma def loolu. bu ma demoon ba si salle bi moom mu soxla poste boobu mën na ko jël jox ko keneen parce que loolu mooy àdduna yàlla jeexu man damaa judd rek yi am bulletin salaire di faj samay soxla banque bu ma teg dañ may lebal xaalis. ak leneen laa am na poste yu may liggéey si Dakar yoo xam ne daa bëri ba xam ne am na yu mel ne si Dakar am na ñoo kenn xamul ne man maay occupé yooyu poste si Dakar. am na Croix-Rouge gi ngay gis nii def Sénégal gi maa ngi si biir bureau ba fa ba ña ko fal maa ko fal à Thiès mais ñu bëri xamuñu ko
synthèse bureau confédéral ba sa laa bokk. yaa ndax ñoom bureau sa laa bokk. moo ne ma ko fen man tëggooma ay lami tànk ay lam yu noonu dafa bëri. nekk vice présidente 12e gaynde nekk si biir fédération basket bi. fu ma bëggee tukki damay dem sama passeport di fees waaye léegi lan laa jooy. léegi mës nga tànte nekk maire Ouakam fii. ñaari yoon. mas naa tànte ñaari parce que nit ki nag da ngay tànte jigéen il faut oser bu ñu jigéen nga rek nga bàyyi noonu tan non mas naa tànte nekk maire Ouakam am ñaari conseiller municipal xam nga ñaari conseiller mais ñaari suffrage loolu. loolu ak njàmbaar la. te moment boobu sax dañ ma doxee en 2014. bi ma ne Khalifa Sall keroog xaw ma loo may xeexee waaye du man mënuma transhumé mais 2014 xeex nañ ma 2022 xeex nañ 2021 xeex nañ ma waaye du tax ma transhumé. fii laay toog ba yàlla li ma fekk moo tax yàlla tey jii liste bi tey jii ñëw nii ñëpp ma ko yéene mu am ñëpp ma ko yéene mu ñàkk am ñëpp ma ko yéene loolu mooy àdduna parce que yàlla mooy dogal ay poste nii. mais en matière de politique. Ouakam gii mën naa taxaw olaame sama loxo kenn dàqu ma fi politique. mais politique ak manière am du politique xeex du politique xuloo du politique xasante. politique mooy yëg sa société. xam li leen di metti nga koy leen di fajal ku fi feebar loxoom jotu ginnaaw fexeel yow ba mu faju nga am si yàlla ku fi jàng sa loxo yaay jotul loxoom ginnaaw fexeel ba utal ji ko bag mu jàng pourtant def naa ko si dëkk bi fii lu bëri sax. lu bëri barke yonent bi li may wax nii. te doxewu ma ko. waxewu ma ko. nit ki da ngay yëg doomu aadama. te Ouakam ku leen yëg ñu yëg la te man xam naa ne yëg nañ ma. waaye luñ ma yëgoon dinaa leen yëg lu ko ëpp. am na solo honorable tey luñ bëggoon xam à travers yow Yewwi Askan Wi nga xamante ne moom nga daal di tënku te yow jàpp nga ne yow yaa amené bénéfice à Yewwi Askan Wi wala Yewwi Askan Wi moo am lu mu def ci yow. Yewwi Askan Wi mooy rek da ngay nekk taxawu Sénégal par parti coalition lay doon. coalition bi man maa ngi jógee taxawu Sénégal kan ñu nekk jógee beneen parti mais ñun ñi nekkoon Yewwi Askan Wi yëpp. ay jàmbaar lañ du ma ne Yewwi Askan Wi ñoo amal solo ku ne amal na ci solo sa bopp Yewwi Askan Wi amal nañ ko solo waaye ñu nit amal nañ suñu bopp solo parce que loolu mooy solo bi Yewwi Askan Wi des fois mu jël nit boo xam ne kenn xamu ko mu teg mais Ouakam dafa ñu kooku duñ joué si Yewwi Askan Wi pour fal ko mais pour ñu xam nit bi pour mën ko fal moo tax ma ne Yewwi Askan Wi am na foo xam ne mooy dimbali nit ki mais am na foo xam ne tam ñiy réfléchir au niveau de Ouakam moom loolu dalu leen. au niveau de Ouakam dalu leen nit la ñu fal nit. mais kii war a jiitu si Yewwi Askan Wi du ñu war ñu fal ko noonu dañ naan mais kii est-ce que ñoom dañuy laaj question bi mais kii est-ce que buñ ko falee lii lay doon Ouakam dañuy réfléchir de non bàyyi def lii nangam dara nañu bi passé mais ñun Yewwi Askan Wi xam nañ ne man bañ may tab na di nga nekk député xalaatuma ko woon si disi bi rek Binta Gueye mu nekk si disi bi xamoon naa ne dinaa gañ a Ouakam. man xamoon naa damay gañ a Ouakam. am na solo mais est-ce que yéen ba tey am ngeen le vrai candidat à choisir comme ñu mën a sukkandiku ne maanaam la coalition Yewwi Askan Wi si diw mii lañ miser parce que day ndróo ni genre tâtonnement à tout moment dañuy gis maanaam si élection les locales yi dañ gis ñu tàbbi ki nga xamante ne moom mooy Rémi léegi dans ce cas tey lan moo indi vice versa tey wala lañ gis ci yow te nekkul ci moom wala moom. vice versa boobu la na fa demee parce que man du ma Rémi man ba may dugg si Ouakam gi di politique boobu Rémi ñëwagul ba may dugg si Ouakam gi di def lu wax boobu Rémi ñëwagul Rémi sama doom mu ngi door a ñëw politique dem na benn yoon demaat bii ñaari yoon comprendre nga man Binta Gueye xam naa ne man du ma Rémi te du ma keneen tamit si Ouakam te bu ma jëloon sama bañeeru bopp dama ko élection bi passé ni dinaa am dara mais topp parti rek topp Yewwi Askan Wi moo tax parce que looloo tax ma topp si ginnaaw Rémi te pourtant démérité wu ñu. démérité wu ñu deuxième lañ jël. deuxième ku ko jël ci situation bu demee noonu démérité wu loo. kon boo bii ñëwaatee boo jëlee deuxième. yow boo ñëwaatee yow en force man ma ñëwaat en force seet fa ñu perdre woon. ma ne man foofu laay commencé campagne en tant que investi si dëkk bi lañ perdre woon. ma commencé teg sama. organe ga am toog daan ne fii lañ perdre woon ak fii centre bi fii la gën a bare quartier bi la gën a bare ma jug ma commencé foofu nag foofu bàyyi ma fi parentaire bàyyi ma fi grand place ma dem nag ba ñooñu ne joxaat ma seen confiance parce que li ma leen wax la
du si Yewwi Askan Wi seen doom moo soxla Yewwi Askan bi moo may investir liste bi yàlla moo def mu jàll titulaire ba jàllul te bii nii yàlla mën naa am ma jàll te bu ma jàllee ñoom xam nañ ne dinaa leen waxal seen soxla mais ñoo ñëpp adhéré si loolu indi nag gañ bi te loolu duma ko bàyyeeti. mais parti socialiste ci biir Wakaam est-ce que ñoom ñëpp mànkoo nañ nekk benn tamit. non mànkoo ñoo nekk benn li may wax nii mànkoo ñu nekk benn mais bi fin campagne bi nii ba mu desee 10 jours ba mu desee 2 jours à 3 jours. ñoom ñëpp boole seen doole fekk sama ñu campagne mais campagne benn jour ba su ñëwee sax baax na mais ñoom ñëpp boole nañ seen doole ñëw épauler seen candidate. parce que dama si gis ku mel ni Victor Sadio Diouf. ci élection locale yi mu ngi demee ak parti socialiste. waaw moom la demee donc ñu gis ne élection législative yi moom mi ngi rejoindre APR kii Abdou Aziz Gueye. Abdou Aziz waaw donc ci Benno Victor bokk ñun parti socialiste boobu ñun parti socialiste lañ bokk mooy Benno Bokk Yaakaar bi. mais ñun ñu ngi bokk ci Khalifa Ababacar Sall. mooy taxawu Sénégal ak taxawu Dakar. parce que leeral ko am na solo. waaw leeral ko am na solo parce que bokkuñu si bopp parti socialiste. parce que Khalifa dafa génnoon ñun tam ñu génn ànd ak moom. loolu tax ñun ñu dem àndi ja Khalifa Sall mooy parti mooy taxawu Sénégal bi. taxawu Sénégal boobu nag ñu mu ñëw dugg ci biir yeewi bi. moo tax ñun ñi ñu nekk foofu noonu. mais bu dee cas parti socialiste bokkuñu ci. moo tax te Victor foofu bannière boobu la àbboon pour mën a dem. mooy ñoom ñeneen ñi nekk foofu noonu bon ma leen tudd. ñoo nekk parti socialiste. mais ñun ñu ngi tënku si taxawu Sénégal Khalifa Ababacar Sall nekk suñu leader. nekk suñu président. noonu la fa demee. loolu tax daal dina am solo bu baax a baax. ñu fa gis nga ko tey suñu gan di koo xamante ne. gëm naa ne plateau bu ne bëgg na ko ganoo. parce que da di koo xamante ne dafa porter combat bu on dirait pas combat communal ou pas mais combat. National même si on peut puisse dire combat international muy kan di ki nga xamante ne mooy l'honorable madame la maire di Binta Gueye ba tey rappel boobu dafa baaxoon pour ñu xam benn cursus politique am ak lan mooy maanaam xalaatam ak déroulement politique am d'ici à Ouakam mais du tee dañuy gën a xuus ci actualité nationale politique bi nu mu tëddoo mais pour loolu dañuy dem seetaan benn élément boo xamante ne c'est consacré à Mimi Touré au lendemain des résultats législatifs li nekk première réaction bu indi tension politique au sein des législatives 2022 après ñu xool njàngatu ki nga xamante ne mooy madame Binta Gueye après xool tamit suñu consultante lan mooy doon xalaatam ci mbir mi de nañ dem seetaan Mimi Touré déclaration bi nga xamante ne moom la Mimi Touré def ci au lendemain des résultats concernant les élections législatives après ñu daal di delloo ci plateau bi. Précise, scientifique et juste et non approximative ou inventée. Parce que la démocratie se nourrit de la vérité. Je voudrais vous dire que nous avons gagné les départements suivants. Pour rappel, le pays compte 46 départements. Je voudrais que ce chiffre soit retenu et on va compter avec nos doigts. Nous avons gagné le département de Diourbel. Félicitations à nos camarades de Benno. Évidemment, nous avons largement gagné le département de Fatick. Bravo à nos camarades. Nous avons gagné le département de Foundiougne. Bravo à nos camarades de Foundiougne. Nous avons gagné le département de Gossas. Bravo à nos camarades de Gossas. Nous avons gagné le département de Birkilane. Bravo à eux. Nous avons gagné le département de Kaffrine. Nous avons gagné le département de Koungheul. Nous avons gagné le département de Malem Hodar. Nous avons gagné le département de Guinguinéo. Nous avons gagné le département de Kaolack. Nous avons gagné le département de Nioro.
am na solo bu baax a baax muy loo xamante ne mooy première réaction jëm ci li nga xamante ne mooy la coalition aussi je ne pourrais pas dire gagnante mais la coalition soi-disant gagnante bi nga xamante ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar tey mën nañ jàpp ne première sortie bi mu indi tension politique bi ñuy dund jamono ji mais tey avant ñuy jox ki nga xamante ne mooy honorable mu wax ci xalaatam tey sister lan mooy doon sa première réaction ci buñ demee élection tenir gul à sa terme ñu gis benn koo xamante ne maanaam daa far ci ci li nga xamante mooy régime politique bi daal di génn di def des déclarations officielles yoo xamante ne peut-être tegu ko ci pédagogie tegu ko ci li nga xamante ne moo jëm ci le bon sens tey boo waxee régime présidentiel mandute si ñoom lañ ko waroon xaar. mais sortie bi est-ce que tey doon na loo xam ne da nga koy rafetlu yow. mais sortie bi c'est pas la première fois. parce que amoon na ci élection présidentielle. donc bi ñu génnee même chose que déclaration bi Mimi Touré def loolu lañ defoon. donc moo doon loo xam ne tamit damay yaakaar ni rek début élection bi muy avant muy jeex ku ci nekk war nga xam li lay xaar mais dama jàpp ni bëre bukkeek mbaam la rek. dañuy ku nekk da ngay njëkkantu sa morom pour wane sa bopp ne fii maa fa gagné wala fii laa mënee parce que gis nañ ni avant résultat yëpp di génn gis nañ ni waa Yewwi ñoom commencé nañ jubiler peut-être que loolu arrangé wul Mimi Touré il fallait que moom mu génn moom tamit du yoon sax lu toll ni nekk ci parti au pouvoir nga dégg sa adversaire taxaw crier victoire yow tamit nga bàyyi noonu. mais ñooñu seen victoire newul ne loo xam ne ils avaient des chiffres di joxe. ñoom seen victoire ci contentement ak parce que fecc ak wax ne lii laa am du benn. waaw mais quel que soit alpha du doon lu ñuy nangu. du doon lu ñuy nangu. parti au pouvoir du mës a nangu ni. bu ñu demee élection résultat yëpp génnagul ñu joxe résultat boo xam ne peut-être que ñoom duñ ko bëgg a dégg wala arrangé wu leen duñ ko def donc pour man est-ce que nekkul ni honorable madame le maire da ngeen teel a crier victoire da ngeen teel a wane seen bopp que ni mbir mi yéen a gagné te résultat total yi génnagul loolu lu ma xalaat la daal. waaw mais tamit li nga wax am na solo mais tey souvent bu ñu sukkandikoo souvent politique tension yi am ci wàllum politique fii nii Sénégal da ngay dégg c'est pas la première fois. que ne moo tax kii bu defee lii tamit nekkul moom moo ko njëkk a def. ngay dégg ci côté mairie Dakar Khalifa Sall defoon na ko. Pathé defoon na ko. diw defoon na ko kon bu ko defoo lan moo si ne. tey li ñuy wax la coutume n'a pas valeur de loi maanaam. est-ce que tey mun nañ basé ko ne tey warul woon mun a ñëw donte njëkku ko def. mu rafetal ko pour ndono yi ëllëg maanaam mu doon lu rafet. waaw mais politique yi certes. politique nga wax. parce que bu ñu waxantee li fi ne maanaam. politique nga wax de. non mais politique seen dafa am politique maanaam politique malgré politique mais gisoo kenn j'espère gisoo kenn koo xamante ne à part les journalistes ci opposition bi dañ doon génn di naan lii lañ am on a. tant de département waaw parce que ñun ñi tamit amoon nañ reportage yu ñu ci jotoon a def ci Wakaam mais li ma la wax rek moo ci nekk même bu fekkee dëgg la liñ naan fi ñu toll nii fi politique bi toll ku toll ni président de la république tamit ñu def ay élections xam nga même bu fekkee dëgg la du arranger parti au pouvoir que toog dégg nii Yewwi gagné nañ après mu jeex non il faut que ñoom tamit boobu peut-être am nañ yenn gox yoo xam ne peut-être résultats yi génnagul carrément ci la ñuy dem bu ñu demee xoolaat li nga xam ne moom la ñu ñàkkoon ñu jéem a defaat seeni affaire ba indi ko mais pour man daal Yewwi dafa teel a crier victoire quoi. ok léegi am na solo ñu ngi ñëwaat ci moom malgré que moom loolu opinion la woon mais ñàkkul moom dina amaat rek mu laaj mais tey honorable bu ñu basé woo ci li nga xamante ne la plupart ñi nekk ci kujju politique bi rafetlu wuñ ko benn yoon mooy que ne en tant que seen leader boo xamante ne charismatique leader boo xamante ne moo doon ki nga xam ne moo ŋànk communication ñoom li jëm ci maanaam politique bi
tey mu mel ni dafa def goutte d'eau de trop mu mel ni ku doon gaawantu mbir mi est-ce que yéen gis ngeen ne maanaam c'était le bon moment pour Mimi Touré daal di génn ngir di naan ñoo am département de Saraya et consorts. Cheikh Tidiane dama ne ñii gañew ñu fen déggoo li ma wax nii. non gagné bi moom am na fi. Fan lañ gañewul ndax niñ communiqué am na. dama ne. mais yaa ngi wax Mimi Touré mais avant Mimi Touré. c'est Racine Talla. à la RTS. à la RTS. na ngay toogee dox sa débat moom sa télé. nekk directeur télé bi. di féete yow nga fekk ñi dox cohabitation nga oote yow à téléphone ne leen cohabitation bi ngeen da wax amul boo leen bëggee dem si débat nangam a nangam ba émission boobu noonu lañu ko coupé. vous trouvez ça normal si pays boo xam ne dafa am démocratie avant Mimi Touré moom la. ñun bu ñu dem tëdd à minuit ñoo ñëw mujj a teg di xaar Mimi Touré pour mu ñëw wax li xam ne moom lañ ko sante demal trouver dem leen fu leen neex dem leen xaw ma gañe nañ xaw ma gañe dem leen fu leen neex trouver otal leen ba majorité loolu lañ leen wax moo tax ñëw daal di ne ñun ñoo am majorité te joxew ñu woon ay chiffres mais ñii dañu fontoo nit ñi te ñu waxante dëgg Sénégal lii xaju fii seen dëkk bi kenn du ko taal yow buñ la gañee da nga xam ne gañe nañ la da ngay respecté loo xam ne population bi ñoo jël seen carte yeewu am ñoo xam ne mosuñu voté dem voté pour yeewu askan pour mu gañe parce que population bi loolu lañ njëkk dund gee seer dëkk bi dañ sonn àdduna sonn nañ ñoom ñu jël lii di ko def nii saa su ne bëgg a taal réew mi non barki yàlla bés seen bés dina ñëw danañ bëgg a taal réew mi ñoom duñ su mucc duñ su mës a mucc ñi gañee ñu fenn ñun fi bépp bureau de vote au niveau de Ouakam ñoo gagné nga bu yuuxoo da ngay savourer sa victoire damaa ngi xëy di savourer sama victoire parce que j'ai gagné dama gagné bañ ma gagné woon bi passé ne damaa dem tëddi bii nag maa gagné damay victoire. mais sa victoire bi nga am Ouakam actuellement buñ si bële dañ ma gagné dama xam ne man dañ may gagné biñ ma gagné si instant bi tooguma sa bunt damaa dem simmeeku dem tëddi mais bii dama xam damay gagné ma toog si buntu école bi ba lépp tas ma savourer sama victoire mais loolu mooy àdduna. waaw nañ daal di jël benn appel. salaamaaleykum. waaleykum salaam. noo tudd fay woote yaa ngi ci biir Jama TV. waaw sëñ bi na nga def. ça va alhamdulilah. waaw man maa ñu ngi lay déglu yaa ngi ci biir Jama TV en direct. waaw maa ngi woote Ouakam. man maa ngi tudd Salimata Sadio. Salimata Sadio. waaw Ouakam cité Comico. damaa gis sama ñaari xarit yi ñu noonu ci plateau bi. dëgg la. waaw mais comprendre ma lu bëri ma ne naa woote xool ba xam. maanaam mu ngi jëm ci li nga xamante ne mooy contentieux politique bi ñu tollu tey maanaam. ñu tombé ñu invité si l'honorable Binta Gueye mooy koo xamante ne dañ ko investir ci wàllu liste Yewwi Askan Wi tamit di waxtaanee fi nga xamante ne foofu la réew mi toll ci politique di wa jël ndam li ou pas wala coalition bee ñoo gagné am déet. loolu la. waaw may nuyu bu baax sama mag boobu toog foofu di tudd Nduufa. maa ngi lay fay Sali. waaw ma koy nuyu bu baax. maa di ngi lay nuyu fay sama yaay bu baax boobu ñu koy oowee Adja Binta Gueye. fay naa la Ndiouf sama xarit. waaw Sali ñu nekk suñu yaay bu baax. macha allah. Ouakam yëpp bëgg ko. waaw ñu ko moom sama mag la. fette na ma si politique. wax dëgg fa yàlla defal na lu nekk nag pour réewam. macha allah. waaw waaye tey moom man damay kontaan lool di wax ne que. wax dëgg fa yàlla Yewwi Askan Wi moo gagné. mais est-ce que teelul tamit. ma ne loolu est-ce que teelul tamit pour nga koy am na lu jot a des ah. non dafa leer nañ. Yewwi Askan Wi conseil constitutionnel àddoogul. ma ne Yewwi Askan Wi moo gagné. nañu bàyyi li ñuy def lay wax nga dëgg. nañu bàyyi li ñuy def Yewwi Askan Wi moo gagné. man làkkatuuma utuma ku ma dugal kaw maa ngi tudd Salimata Sadio dëkk cité Comico villa 212. acca yow moom nëbbatuwoo dëgg ko dëgg te da ngay wax dëgg te yàlla tax barki yonent bi.
waaw nañu jox tata seen sunu yaay boobu Ajaratu Binta Gueye victoire bi mu dem toogal ñu sa assemblée nationale dañoo ñaan de ñu ngi yemale ko ndax mot na ko mën na ko waaw ndax lépp lu Wakaam bi jooy mën na ko eggee ba si biir assemblée waxee ko fa macha allah dëgg la. waaw bi nga ko xamee ba léegi ci liggéey lañ ko xamee ku taxawal Wakaam la waaw ku bëgg a Wakaam bëgg ay nday Wakaam dëgg la nag ñun ñëpp ay waa Wakaam la mais dëgg nag bu jotee da ngay wax dëgg te yàlla tam waaw Sali waaw man tey jii sama yaay boobu noonu toog sama yaay la kii toog noonu sama mag la ndeysaan ci côté politique aw ma si xaaj ak seen ñoom ñëpp dama leen jàpp teg leen samay kilifa ndeysaan waaye bu dëgg rek taxee gis nit doomu aadama da ngay wax dëgg te yàlla tax Yewwi Askan Wi moo gañe nañ leen jox ndam bi jaajëfal nañ la bu baax am na solo bu baax a waaw baax kañ Sali wax nga dëgg merci beaucoup Sali. dëgg ne merci beaucoup muy Salimata depuis Comico tey bu ñu tënkee moom li mu wax mais tey gaawoon nga booy am benn tempérament bu extraordinaire xaw ma woon ne sax am nga dégagement ku boobu am quoi kuddu doo lakk. waaw am na solo mais tey li ñu la siy laaj bu tey mooy tey boo sukkandikoo ci li nga xamante ne moom moo indi tension bi fi ne mooy la sortie de Mimi Touré tey ana yéen ñi nga xamante ne yéen a far ci Yewwi Askan Wi di wax ne yéen a yor maanaam di dagaan baatu askan wi tamit te moom est-ce que nekkul ne politiquement daf leen dominer ci côté sortie parce que yéen tamit waroon nañ leen xaar ni mu def ba influencer ñi nga xamante ne ñooy joxe résultat yéen boo leen defee noonu est-ce que les résultats ne seront pas en faveur de vous. Seeti Jaan borom yat doxe xaar borom fital kan mooy borom yat bi aussi. ak fital bi ñoo yor yat waaye dama ne population bés bi yeewoo barka salaat fàtte nañ xam ne lépp dëgg la mënoo jël sa vote xëy yeewu dem vote ji nga wóor na yow mi dañ laa gañe nga ñëw taxaw def ay fee caaxaan yi ah lii ñii dañuy foowe àdduna bi dañuy foowe askan wi te askan wi dañ si am gis nga askan bés bu fippoo lii ñëpp di bañ koo fu mu nekk mbedd man bi ma rombee ku nekk naan dañuy xeex ji maa ngi naan non bu leen xeex at sax moo fi des 1 an 18 mois presque moo ko fi desee day dem mais kii defe naa ay carte du ko fi jëlee Macky ay carte du ko fi jëlee xool naa loolu parce que moo amul xolu yërmande yërëmul askan wi yow ku daan am ay 125 députés yow wàcc di xëccoo 82 députés ah ñun ñu doon am ay 30 députés di dem ba nekk si ay 80 députés te nga nekk pouvoir xam nga ne askan wi bàyyi nañ la Macky askan wi ko bàyyi. mais moom lañ bàyyi wala ay àndandoom ñoo non du moom ma ne moom si boppam gis nga barke démb dañ nu mu tudd conseil des ministres wax dax ministre yëpp ñooñu duñ problème moom mooy problème bi. parce que moom xolam moo bëggul Sénégal xolam moo bëggul Sénégal. mais lu tax boo bëggoon Sénégal diwriñ ji xoolal nu mu cher mais Cheikh Tidiane train de vie bi dafa cher. panier ménagère bi di àdduna bi sonn nañ. fi ku fi yóbbuwul jënd marché doo am loo lekk ñi amul nag mais ki dafa yoroon population Sénégal. mais lu tax ba pare ñu voté pour dindi loolu nekk à mu ñëw bëgg a soxor di tëjaate lu ne dugg na si. barka salaatu Fatiha Macky Sall dina am. mais lu tax sénégalais yi dañ gëmat parce que moom lañ bëgg a. mais gëmuñu ko moo gëm boppam Mimi Touré dafa. majorité non li nga ko sant la defee. li nga ko sant demal utal ma majorité loolu la def Mimi Touré. du si leen ñoom dañ commencé gars yi di am aveu ñenn ñi maire yi di félicité ñi leen gagné. yaa may dégg. Bamba Fall daan man dañ ma gagné maa ngi félicité ka ma gagné. Saint-Louis Mansour Faye nag kii dama gagné damay félicité ki ma gagné rek gars yi commencé daal da ñëw fi daan ne ñoom dañuy yàkkamti mais ñoom ñëpp lañ dóor niñ dóore fi Wakaam ñoom ñëpp bépp transhumance dóor nañ ko nit ñoo amul ay jotu léegi ñu jox la sa baat ba pare nga dem sa baat di ko tayle. mais biñ toogee xaar résultat bi yéen xaaru leen woon lii. ban la. ma ne résultat yi. ñun xaaru yoon ndax dañu gañ yow duñ gañ. biñ toogee nga xam ne joxewuñu résultat total yéen xaaru leen woon lii. ñoo mais dañ xaar nuñ koy xaari ñoo gañee ñoo gañee xaaru leen woon tamit nii à tout moment mun nañ génn joxe résultat boo xam ne du leen neex. mais ak kañ xaar nañ ko parce que tey suba avant résultat bi di génne nii mais Sonko wax na résultat bi même ñëpp yoroon 82 députés yi le matin bi ñu xëyee ku nekk yor na ko sa téléphone dañ ñoo xam ñu fan lañ jël sax ay yi information man yor naa information bi suba sama téléphone avant ñoom ñu koy wax nii c'est grave avant ñu koy wax li génn la pourcentage bi ñu jox 82 députés jox ñun 80 ñett ñi si bokk
ñett mu des 3 députés fële na le mooy Pape Djibi Fall ak kii Pape Diop yooyu ñoom ñoom 82 ñun 56 lañu jox war wala nañ xam kan mooy information Sonko. mais si moom dafa mel ni man dama koy xool rek kii da sànq ma ne may xool sama téléphone mais résultat bi la Sonko waxoon sànq mais kon gis nga àdduna bi Cheikh àdduna bi dafa toll foo xam ne président de la République moo war a xoolaat boppam nit ñi bu ñu la sanctionné da nga xam dañ la sanctionné fii la fi nekkoon gàddu mer gàddoom Moustapha Niasse yor xeer ñun ñu nekk fa di xeex yaa ngi dégg mu dem dugg si biir au fond di campagne ba loolu am léegi moom mooy kan ba xam ne du daanu barke yonent Macky Sall dina daanu en 2024 bu ko daanu fa lañ koy fekk man bu ma teg ñi du ma xeex bii nii du ma xeex nañ bàyyi yàlla moo yor ak député yàlla moo yor ak nguur nañ toog fa di def li ñu sante di xeexal population bi man moo fa nekkoon moom waxaam moom xam naa ne man moom yàlla baax na ba xam ne 17 la yam mais résultat provisoire la mais di nga xam ne lépp dëgg la waxaam saa su plénière amee dinaa wax sama soxla tey dinaa wax soxla waxaam naa wax soxla Sénégal loolu moom kenn mënu ma kaa tere gémmañ wax rek kenn mënu ma kaa tere kon nag lii la yàlla dogal mais nag nañu nangu défaite bi ñoom ñi ñoo am défaite dañoo am défaite mais aussi c'est-à-dire bu ñu mais résultat provisoire la ñun def nañ recours waaw maa ngi ñëw def nañ recours ce matin le matin xam na kon te résultat bi génn mais ko bu ñu sukkandikoo ci résultat yi nga xamante ne parce que tamit ñun gëm naa ne tolluwuñ foo xamante ne ñun ñoo faloon maanaam sénégalais ñoo faloon le président de la république en 2019 ñun ñëpp ñu ŋànk ne lii mooy doon suñu justice lu mu wax ñun ñëpp dinañ ko nawloo mais comment ça fait-il ñoom ñu génne ay PV ne gars yi ñoo am majorité pour l'instant après am ñoo xamante ne comme ñoo faree ci coalition mënuñu leen ko nangul PV yoo xam ne kenn nekku fa amul président amul signature amul dara moom lay wax waaw politique xam nga politique boo siy xaar lu leer tamit li si doy waar moom lim ne jot na résultat bi avant ñoom ñu koy annoncé mais ma ne jot nañ ko pourcentage bi ñoom ñi waaw am 82 députés sa matin laa ko jot barke yonent waaw mais c'est obligatoire pour ñoom ñu jot ko parce que tam boo nekkee kilifa yenn yoo xamante ne balaa société lambda di si jot yow yaa njëkk am les premières informations soo ko wax naka ba pare affaire bi dooru ñëw ñoom ni dañ ko jox rek naka liiral de dañ koy jox rek naka liiral mu réer mais nag dañ si sant suñu borom dañuy wax alhamdulilah rabbi alamin ñun ñu ngi fi ñun liñ leen gañee mënuñu ko sax daw mënuñu ko nit ñoo leen bàyyi mais na respecté population bi na respecté kaddu askan bi dañ si am solo man gis naa koo xam ne mosul voté da doon laaj nan la ñu voté mais kooku moom ñoom duñu respecté suñu kàddu lii dem Fuuta dem fii di sol di def rek boo ñëwee daan ne man la te amul dara loolu ban Sénégal lañ nekk am doole rek yàlla moo leen ëpp doole barka salaatul faati kii yàlla bés bu daanoo si kawam di nga xam ne lépp dëgg la mais ak li ngeen dégg nii lan ngeen xalaat a def yéen recours rek lañ man bind recours toog xaar buñu demee ba conseil constitutionnel moom xañ ne yàlla dina ñooñu am nañu fa teg waaye ñoom 7 sages yooyu sax moom moo leen moom dañ sonn 7 yooyu moo leen moom dañ jàpp si yàlla ngeen tari sóoratul muñ rek wala déedéet ñu jël penc yëpp jàngal ko fa ay yaasin mu teel a dégagé balaa ay yaasin wala beneen saar bi nga xam ne day jël tabati yadda ñu jël penc Ndakaaru yëpp penc Sénégal yëpp jàng ko fa ay tabati yadda teel kaa génn si dëkk bi dama sonn pour nit ñi ba yëgee tey am nañ client bu dul yàkkale doo la ko yàkkale fet damaa sonn mais jaa ngi génn sax jikki lépp jaa ngi génn sax am na solo tey xumbal nga plateau bi am na solo bu baax a baax tey client boo xamante ne xaw ma jam ñaajo lañ koy yàqi jee doy na waar de ko yàqi seex en tout cas xamal nañ ne du yomb du yomb fan du mës a yomb mais tey ban analyse ngay def tey boo tënkoo ci maanaam ñu ne la zone bi bennoo rek la ñuy fal comme ñu ne la Matam ay Podor ay Kanel loolu ban njeexital la mën a jur ci société bi bu ñu demee bay askanalee Benno Bokk Yaakaar waa côté bee wala pël baa koy votel wala séeréer baa loolu ban maanaam njeexital bi loo foog ne lan la mën a doon. waaye waa Kanel ku fa nekk yor ay saaku xaalis. di leen ko jox nu mu tuddati tukulóor bi kii waxoon na ne Sonko du fa dugg. Farba Ngom moo fa woon Sonko du fa dugg de. ani Sonko dugg fa. kooku àddina xaalis yor ñu yëpp di ko joxe naan ay 10 millions ñoom ñëpp teg nañ seen bët. kon loolu la ñoom xamuñu dara ñoom xaalis bi rek la ñu xam léegi benn boobu noonu rek benn lii boobu rek mën na ñëw impacté ci àdduna gépp mais foofu rek du Sénégal mais foofu gis nga tey ñi ñu voté dañuy jël ay di teg su ma la ko wonoon léegi si damaa ree sax ay xale ndoo di voté mais loolu ñëpp gis nañ ko mais nag léegi nag comme que Macky Sall loolu bëgg boobu Sénégal Macky Sall Sénégal axi Sénégal barka yonent bi ne dal Macky Sall Macky Sall Sénégal ñu toog sonne ni actuellement jeunesse bi sonne ni barka Salat Fati Macky Sall bu ko ak jeunesse Sénégal dalu rek nee ma tuux yaa ngi fi yéen a ngi fi
dinañ ko dal parce que dañ sonn Macky Sall xaw ma na yeggali xaw ma du yeggali yàlla moo xam mais ak yeggaleem dina ma jaaxal dana yeggali moom. fan yaakaar non naa du ko yeggali dañ koy jàngal ay tabati yadda si affaire yi dañ koy jàngal non Macky Sall dafa solo doomu aadama yi teel ko wàccee. non njuufa non nañ ko teel a wàccee parce que buñ ko wàccewul 3e mandat bi la jóg 3e mandat bi baaxul si ñun góor jigéen yaa ngi si dëkk bi lépp a ngi si dëkk bi te nit ñi bañ nga duñ ko wax nañ ko wax te dee ñun ñi ay jaboot lañ ay yaay lañ Macky Sall lu mu bëgg a def suñu Sénégal du yomb du yomb ci ñun ku ne di nga jooy nag ku xalaat ne sa bët du ñëw sa bët dina ñëw Macky Sall yàlla na la fi yàlla jëlee balaa 2024 waa jàppoo ni mettiwaayu réew mi tamit lii crise mondiale la. mondial mais ani ñoom dañ ko yëg ani suñ pétrole ani suñ zircon ani li ñor ñun ku nekk waroon ngaa mën a tey jii nga jël sa compte li ni muy joxe nit ñi 80 000 ku nekk waroon naa mën a am 150 000 de par jour wala par mois sax mu tane parce que ñun li yor ñoom ñoo ko gàddu da ngay dem benn maire jox ko ay 2 milliards loolu boo ko joxoon si population bi duñ loolu chaque fin du mois mais ñii est-ce que ay nit lañ. dañu soxor. mais aussi madame le maire ñun dañ am lu ñu seetlu quoi pourquoi opposition bi ñoom li ñuy def ci critique moo ëpp li ñuy proposé quoi moo destruction bi maanaam si yéen la gën a ëppee tey bu nitu Yewwi Askan Wi jëlee kàddu forcément di nga gis ci ay kàddum affaire waaye na fi génnee góor jigéen maanaam suñu pétrole bu ñu lekk maanaam ay affaire crise alimentaire te yéen seeni proposition tey lu néew la lu ñu koy gis quoi. proposition yi lu néew lañ koy gis. waaw dañ nekkagul fa ñuy proposé dañ fa nekkagul. fa ñu proposé. mooy assemblée. lii la ñuy def lii la ñuy def. mais quand même vous aspirez à être là. waaw non waaye yàlla baax na man da du nekkaguma fa xam naa si ministre bi ñu def tey moom. nekkaguma fa waaye ma fa nekkoon di nga xam ne li soxal Wakaam. li mu soxal. dinañ ko am si nii wala ñu am ko si naam wala chaque jour moom laa yuux. da ngay basé wu ci Wakaam wala da ngay. Sénégal ok non Wakaam ak Sénégal mais mbay si say woom. mbay si say woom fii dañuy dund lu métti au niveau de Wakaam te pourtant mu ngi koy def si yeneen commune mais Wakaam amuñu assainissement te assainissement du bokk si compétence transférée mairie ak maire de Dakar mais assainissement xool tali foo jaar mu ngi tooy te pourtant yeneen commune am na yoo xam ne dafa lañ ko pourquoi pas Wakaam moo fa nekkee ministre bu ñëwee toog dama nakaan sunu Wakaam dama bëgg nga assainir ko bu ko assainir léegi ñu door a mais il paraît que maire bu bees bi mu ngi ciy dox tamit affaire assainissement bi mais bokk si neuf domaine de compétence yu maire bi moom mi Barta sax bëgg na kaa def mais pour assainissement Wakaam gépp c'est l'état bu sa sonn moom da bu si góorgóorloo Wakaam jël mais bokkul si domaine compétence moom transfert yi xam ne moom la yor mais sant rek mais dama ne fa ñu tegee ak fa ñu nase fa ñu noccee buñ fa nekkee Wakaam dina fa gis sa bopp Sénégal dina fa gis sa bopp mais lii dëgg yow même boo waxul da nga ko xam Mouhamed lii dëgg gi dëgg boo ko gisee di nga ko xam boo ko gisee da nga naan lii du dëgg li nekkee ni Sénégal du dëgg mais aussi boo basé wu ci urne yi pour ne li nekkee Sénégal du dëgg mais urne yi lañ amoon pour sanctionner urne yi lañ amoon pour sanctionner mais urne yi nga am pour sanctionner ñoom ñu sàcc mais est-ce que tamit Sénégalais yi à propos de vos maanaam à propos si li ngeen maanaam si ay kàddu li ngeen doon yëkkati di leen koy jox comme programme comme proposition boo leen demee ci pëncu ndawum réew mi tey est-ce que mënati lañ jàpp ne loolu ça a été bien passé parce que tey boo tënkoo ci justice réew mi li mu proclamé tey da ngay wax ne Yewwi Askan Wi malgré ñoom li ñu nekkoon di taal seeni maanaam oto di dem di génn réew mi tey yàlla dafa ñëw ci loo xamante ne mbettal la ci askan wi. bu ñu defee seen résultat programmé ko. ñu jot ko bien avant 19 heures lañ programmé. ñun jot nañ ko bien avant. loo si man yow programme boo xam ne ñoom ñun su bëggee lañ jot leen lii ñoom lii lañ bëgg a def. dinañ am 82 députés jox Yewwi lii jox Wallu lii jox ñette yi lii. parce que ñette yi bu ñu paree dinañ dem fële ñii naa ne soo tee ñu koy discuter ñoom ñu def wax loolu. léegi loolu loo si ku nekk na say nit oote jàmm. mais tamit. jàmm si la lépp xaj Sénégal la xam nga lan la. Sénégal ñi war a wax dañoo waxul. nga foog moom sax faaleetul sax ñi di wax Macky sax faaleetul ñi di wax. troisième mandat bi muy yootal ak leen lu mënti yootal dina dal si kawam bu soobee yàlla na mu daloon sa mag am maître Ablaye Wade te moo ko gënoon téeméeri junni yoon dina dal si kawam na fi ŋàng rek troisième mandat mu fi waxoon nul ne peut faire 2 mandats successifs gor sa wax ja ak lu mu mënti doon nu ut 7 sages am nu ut addunaam teg nu ut armeem teg xoolal bu ñëpp a deewee dina fa génn balaa bu 10 deewee balaa 11e moom dina fa jóge mais tey est-ce que man sax sañee xeex ji laay bokk. bul def loolu. yow man damay dem man fu ñu xeex damay dem man Wakaam fii ba kenn ñame ñu xeex damay dugg papa ñaanal ma foo jëm damay xeexi
mun a ñaanal ma bu ma ñaanalee ma dul sol casquette maa ngi si ñaay ba. am na solo bu baax dañuy dem jël benn élément boo xamante ne malgré li nga xamante ne moo jot a xew mais moom honorable boo xoolee moom fii nii ci Wakaam yàlla dafa def daal ndam bi comme moom ni nga ko waxee ndam beeg bës bi yëpp yàlla ci loxoom la ko teg. malgré li nga xamante ne waaw coalition Benno Bokk Yaakaar moom nañ leen foge woon parce que man ci sam wàllu bopp gëwmu woon ne sax Yewwi Askan Wi dana daal di am dara Wakaam moom da doon zimale bi mu gañee di zimale di yuuxu si koñ yi di yuuxu maanaam bës bi keroog moo ko yor dañuy dem seetaan élément bi après ñu xool ban lan mooy doon réaction ci wàllu élément boobu noonu moom di wax rek alhamdulilah rabil alamin di sant suñu borom di wax ne Wakaam commencé nañ ci bisimilah rahmaani rahim campagne génn nañ ci alhamdulilah rabil alamin alhamdulilah bi ñu ngi génn ak victoire boo xam ne on a rappelé tous les bureaux de vote à Wakaam kon loolu dañuy wax sant yàlla te xeex amul dara amul ñoom biñ génnee ñëw nañ félicité ma félicité leen parce que loolu lay àdduna. waaw ñun foogoon nañ sa tendance bi nii du demee noonu mais tendance bi actuellement gars yi dañoo teel a ñëw voté de parce que fooy dem da ngay dégg ay 196 contre 35 wala yooyu noonu kon dañ koy sant suñu borom rek di war ak naan alhamdulilah parce que ñun wooy gëm lañ dañoo gëm yàlla ba pare wóolu suñu borom mais nag remplaçant yi ñoo gagné titulaire yi yaa may dégg man remplaçant la maa gagné seen titulaire moom waaw parce que remplaçant dafay dugg faire la différence. kon dañuy seetaan affaire bi rek door nañ gañe nañ leen kon waa Jama TV ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen yéeguwaay kenn du yéen wax naa leen micro bi ma yor léegi man Binta Gueye madame la maire honorable Binta Gueye si Jama TV laa bokk xanaa wax day jeex merci beaucoup di remercier ñi ma àndaloon ñëpp nag di leen remercier tool fakal la macha allah kenn du yéen on a gagné victoire dafa nee de te di gërëm nag waa kër Bougane Gueye Dany mu ngi fi woon barke démb te mu ngi takkaat ñëwaat. merci beaucoup am na solo bu baax a baax di loo xamante ne comme ni ñu koy waxee képp ku am ndam sañ a feetu looloo jàppoon ki nga xamante ne moom mooy honorable madame la maire li nga xam ne mooy mbeddu Wakaam yëpp xam naa fu mu jaar dinañ ko xàmmee parce que def na zibile mais li ma bëggoon xam peut-être Diouf laataa ngay ñëw tey mën nañ jàpp résultat écrasant bi nga am fii nii ci Wakaam parce que buñ basé woo ci Wakaam 6 da nga fa am résultat bu extraordinaire ñu dem ASECNA pareil loolu noonu sa jëmm ak sa liggéey sa réalisation ak neex nit ñi moo tax nga am ko wala da nga dem jafandu ji foo xamante ne ku fa jafandu dina yomb nga am ndam muy coalition Yewwi Askan Wi. est-ce que coalition bi jafandoo ko ñu si man sax pour ndam. bëri na ñoo xam ne dañuy jafandu ngir am ci ndama bëri na si. est-ce que coalition bi jafandoo ko si man sax pour am ndam mais sant yàlla rek dañuy gërëmaat Wakaam di sant waa Wakaam yëpp. te Wakaam bi dëkk ba fépp Wakaam la tudd parce que fépp lañ dem ne woon naa la bi ñuy commencé dañ ne fii lañ ñu gañe woon foofu la ñu commencé te fañ ñu gañe woon bi passé fa lañ commencé woon ñu commencé fa ñëpp adhéré te bàyyiwuñu wax naa la benn kër bàyyiwuñu ko benn quartier bàyyiwuñu ko buñ paree rek ñu dugg ci cité yi assemblée cité bi tax ñu dugg ñu fa dañ fa def caravane parce que cité bi ñoom am nañ yaqin na ne ñoom xam ne ni ñu bëgg pratiquement am na ñoo xam ne sunu nu tuddati Yewwi Askan Wi ke mënu ko génn ci seen bopp daal. muy cité comico wala. cité comico école 6. comico benn romb laa fa romb. benn romb booy om basket ba. ma dem terrain basket ba ñu ne ma loo fi def ma ne man damay doxantu ñu ne ma dama toog. fii waroo fi ñëw da ngay yow dama toog xam nga loolu. nga ñëw ñu ne loo fi def dama toog parce que fii ñun la ñu gëm nañ ko ba pare. kon loolu neex na te ñëpp loolu lañ doon dégg kii ñu ma bàyyi ma fenn. ma ne la mais dama puudaru ñu nga toog nga musóoru nga xaar assemblée dama doon ree ba tëdd su mais damay doxantu pour nuyu leen. kon cité yëpp loolu la ñu wax mais biir dëkk bi ñëpp a adhéré si projet bi xam ne bëgg nañ jël seen doom yóbbu ko biir assemblée. rage boobu lañ am ba tax score bi toll foofu mais yàlla mooy dogal. yàlla bu namee dinaa taxaw assemblée dinaa fa taxaw bu yàlla tax namee dinaa def HCCT dinaa fa dem bu yàlla namoon ne maire Dakar gii ñoom lañ fa war a mën a lekk sama diggante Barthélémy Dias liñ fa war a mën a liggéey au niveau département de Wakaam au niveau Wakaam si sport bi ma xam ne man la ko Bart dénk
Wakaam dina am seen cër parce que loolu la. mais ñoom tey est-ce que tey mun nañ jàpp ne li nga xamante ne ba mooy défaite bi nga xamante ne Benno am nañ ko tey mun nañu wax ne transhumance su Abdou Aziz Gueye jëm ci Benno moo ko impacté pour nga gën a dégg question bi moom transhumance am saafara buy jor jàngoro ci seen côté la. waaw mais kan nga gis ci département Dakar ñi transhumé ñëpp am victoire amul. mais est-ce que transhumance bee ko waral. ah mais kan ma ko waral ba ma faa taxaw fa ne président dama lay jox Dakar. yaa may dégg waa Padois nu mu tuddati xam nga nan kii Wàdd. Duudu Wàdd non Wàdd waaw dafa naa Duudu Wàdd la. ñoom ñëpp dañ leen gagné te ñoom ñëpp biñ gagné ba pare maire yi même pas 6 mois si la ñoom ñëpp delluwaat dem mais ñoo ñoom samsole leen fi dañ waxoon dañ ne élection locale tout sauf Macky Sall tout sauf Macky Sall man boo yi ma àndoon nax moom dañ ne ma bàyyi ñu dem fal Aziz yow ñu fal la comme que Dakar lañ la investir parce que Aziz lañ gën a Aziz sama xarit la Aziz sama mbokk la bàyyi ñu fal Aziz yow ñu fal la département Dakar. dama def benn constat ci école yi que ni boo xoolee da ngay xam ne askan wi ñëpp voté wuñu ñëpp génnuñu. mais buñ génnoon monsieur Ba am mais xoolal di des suffrages Wakaam 10 000 ak 4 000 yoo xam ne ñu gis ay 6 ay 26 lañ am génnuñu. dès le début wax naa ko sax parce que amul woon affluence benn bi. amoon du Wakaam man xalaatu woon sax ñu dinañ am chiffrage bi bu ñu tey nii. maa ngi koy wax sax ndax xalaatu woon da. dinañ toll sax 10 000. kon nit ñi dañoo ñëw voté di dem. parce que ñun oote naa fa sax daan ne kaay leen ñëw voté se. bala moo taw loolu la wax nañ ko si Facebook bi dafa en direct live en direct. mais comme que yàlla li la dogal loolu mais gis gars yi dañuy sanctionné de. yow gars yi dañuy sanctionné de. nga sanctionné bi sanctionné waa Wakaam. dañ sanctionné Wakaam wala dañ sanctionné président de la république. sanctionné fii nag Wakaam. dañ leen sanctionné gars yi bu ñu la falee. toogal fañ la fal. ku fi dem yow rek yaay demaat sa cëggal guy. gars yi dañoo ñaku de kan mënu leen dara ñoom moom seen carte ñoom seen wax. yow lii lañ bëgg nga def ko bu dem. parce que yow bu du compter ñoom yow doo falu. kon lañ doon wax yow. respecté loolu man tey ji bu ñu ma faloon. bu ma owoon di ma jox ay milliards du ma dem. bu bëggoon tabax terrain fi Wakaam dina ko tabax. parce que le maire en 2017 moo ko fal te tabaxul ko fi ba léegi de. le maire. moo ko fal Samba Bàccet Diallo moo fal président de la république. lu mu ko defal 2 ans 10 ans. nga xaar ba nga desee 1 an et quelque nga ne yow dinaa defal lii. mais maire bi defal na ko dara. maire ba. maire Aziz Gueye. lu mu ko defal. projet yi mu fa yóbbu woon financé na ko. an projet. juma bi si Wakaam si la bokk. waaw ala. ak terrain bi. stade bi xaw ma. waaw man stade bi. waaw. jërëjëf man xam nga man kuy bëgg a sport boo ñëwee da ngay taxaw ci man. man mi kuy bëgg a sport au niveau de Dakar ah à Wakaam fii da ngay taxaw. parce que man mu laay dundee. dama ne fii nii Pape Diop ñëwoon fi pose première pierre ci temps de Bathily pose première pierre laa la waxuma dig de. matériel yëpp ñëw teg. fourage daal di xëddeem. bii nag nañu ñaan yàlla malgré défaite bi sax yàlla nag ko defal bu ko deful ñun dinañ dem ñaan yi terrain Bart 19 communes d'arrondissement yëpp bëgg na fa def terrain gazonné parce que barki Dembo Ndiaye mu ngi defar bu jëppal. mais travaux yi commencé na. ban stade bi. non fii si. jumaa ji waaw. man sax samedi dinaa dem damay dem si travaux yi Wakaam jumaa la. waaw mais dañuy dem. Macky Sall dugal na si loxoom. mais bi passé bi avant bi bàccee li mu fi woon. Macky Sall lu mu fi indi woon si ciment dafa bari woon affaire. te ba mu ngi fi woon tey mënul pare. waaw léegi nañ ñaan yàlla mu pare rek ñun lépp Wakaam lañ dëkk te Wakaam dara umpuñu fii nañ ñaan yàlla mu pare ñun loolu lañ xam mais nit du la dig rek nga ne doon nga nangam ak nangam non yàlla mooy defar mbir Sénégal Dakar Wakaam fii ku nekk laaj nañ fi mu tudd saako ciment te jumaa ji dina pare si jàmm ak salaam bu ko paree baax na dañ ko war a defal bu ko parewul dañ ko war defal ñun waa Wakaam yàlla bàyyi ñu. yàlla bàyyi ñu waa Wakaam li ñu am si xaalis mën na defar jumaa ci waaw kon loolu laay wax man moom ma fi toogoo ñu dig ma te estaat dig ma lii dama nakaan ñëw boo ma ko waree defar ba suñu xaalis la mais du ma transhumé du ma dem man sax ñëpp xam nañ ne man du ma transhumé mu neex ma mu naxari ma am fa lu ma neex ma am fa lu ma naxar du ma transhumé. mais jàppoo ni intérêt Wakaam moo tax mu dem. intérêt Wakaam. waaw loolu moom la concerné. intérêt Wakaam. am na ko fi nekkoon te intérêt Wakaam la doon dundee te demu woon. te waxu ko woon temps à temps bu mu dem intérêt Wakaam bu ko bëggee defal naka defal man du ma dem lu mënti dem du ma dem. mais aussi tey boo bëggee basé wu ci que ne
doo transhumé est-ce que les autres aussi n'ont pas le droit parce que politique du diine ah politique maanaam tey. ma ne maa dul transhumé. te dina ko def parce que sunu xaalis sa yor. da ko war a def si dëkk bi xam ne fa la ñuy dëkk. waaw parce que dëkk boobu am na ñoo xam ne ñoo ko sànnil carte. waaw ok mu ngi ci phase boobu parce que moom le maire sax quand tey bu ñu waxee li nga xam ne moom lañ def lecture moom il n'est pas du tout. mais tey président Macky Sall comme seeti nga ñëw de. man na ma seet ku mu seeti nga ñëw. njuufa na ma président seetse man dama fay dem foofu noonu mu jox ma lu loolu. mais pour équipe nationale ak pour les supporters mais du ma dem man la ma dugg palais ak lu ma dugg avion présidentiel Wakaam kenn dugg ko fa maa la wax nii. dama toog ñu jox ma 50 millions ma tekk sama bureau xëy suba yóbbu supporters Sénégal yëpp. dama suma transhumé moo ma gën a xam nii bët dama xàmmee sax foofu ma taal ba di sama xarit mais du ma transhumé te lu ma bëgg. dina ma ko defal su ma duggoon monsieur le président faral lu ma la de waaye Wakaam laa bëgg nga defal ñuy nangam ay ree la ciy teg wala mu ne waa dinaa la ko defal nangam parce que si nit ki la nit ki man même président Wade ba may abal avion présidentiel abal ma kàddoo jox ma 50 millions may dem équipe nationale ba mu ne kañ nga may faral la ma wax ma ne ko man maa mënut a yor micro PDS loolu da nga koy foo ba yegg fu ne jaar naa fa te avion présidentiel laa dugg ñu may oowee Aïda Mbodj te fa muy toog laa toogoon sa avion présidentiel. jaawale la ak Aïda Mbodj. waaw man ma sos sama tën rek toog adduna bi dafa am lu muy dox am na loo xam ne nit ñi seen lañ leen nawee constant bi da leen nawee détermination bi sa engagement man ñëpp xam nañ ma ñoom Sénégal ñëpp ma xam opposition bi ñëpp ma xam amul ku ma xamul mais maa du transhumé sama deret moo ko mënut dinaa dem fi ma nekk nag ku ma fa def lu ma naqari ma defante kaa yow ba mu neex ba pare xeex sama place te foofu laa toll nii. su ma la ko waxee woon nga kaa gëm xam nga mais parti socialiste nga foog ne am na doole Wakaam trop. fii nii maa ngi toog maay doole ji man maay parti socialiste man Njuufa Njuufa bu sonn bi passé xoolal man maay représentant parti waxuma parti socialiste bu la parti socialiste des valeurs mu nga fële taxawu Sénégal wala taxawu Dakar man maa ngi nii man mi maay taxawu Dakar man mi maay taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall si am nañ fi doole maa ngi nii Njuufa yëpp tamit xanaa su ma woowee sax nga war a mën a ñëw ba pare doom ji ñëw Barthélémy Dias King Bart ñi xam ne moom ñëw la ñëpp bëgg kooku rek war naa mën a tax ngeen ñëw nag am na fi doole de maa ngi taxaw à partir du jour may représentant de fii c'est Wakaam am na fi fans club am na fi Amazon les Amazones de Bart am na fi lépp maa ngi taxaw te xoolal Mouhamed Wakaam man la man mi maay Wakaam man maa bëgg a Wakaam bëgg doomi Wakaam bëgg nit Wakaam ku ma gën a bëgg a Wakaam na taxaw fi ne maa la gën a bëgg a Wakaam lu mu dund ci Wakaam muy góor muy jigéen yàlla dogal na man rek maa ko si dund yàlla mooy dogal nag mu neex ma mu naxari ma keroog ba yëg inauguré lycée bii sama maam mu ngi dund Jaraaf Medoune Gueye damaa jóge hôpital fa laa defoon gàdd damay def gàdd 24 heures sur 24 ma jóge fa ne fa tey la sama gàdd bi ma ñëwee gaañ bu métti laa jële sa lycée bi bi ma delluwaatee hôpital su gudd dañoo ma ne damaa daanu te fii lañ ma sànni xeet si lycée bii ñu yoroon inauguration war a ñëw ñu ñëw bëgg a ñëw néewal doole ma gàddu loolu àll bi ku fi dëkk tey dama war a gërëm ñaay bi yëpp laa wax de. mais tey xeex ba dugg boîte dindi borne yëpp. 4 heures du matin jël si sama kër LG yu mbaaw ak GIGN jël sama kër nga foog ne bàyyi naa déedéet ma faju bu wér delluwaat si xeexam ñaay bi àdduna loolu lay demee da ngay am gëm-gëm yàlla di la ci dimbali te xaaruma ci woon dara. est-ce que loolu la ma yàlla fay tey ba ma nekk tey maire Dakar. est-ce que loolu yàlla ma fay tey am na ñu bari ñu bëggoon na nekk si liste bi te nekkuñu si. te lenn am na luy ñëw man chaque jour damay wax ne xoolal li si kanam. rawu du bat man dinaa dem doo xam ne àdduna gépp nañ ma. mais yow da nga basé wu ci victoire bi nga am Wakaam pour ne yow yaay Wakaam wala yow yàgg nga di gëmmaloo nit ñi ne yaay Wakaam. man damaa dundoo Wakaam nekk waa Wakaam bokk ci biir waa Wakaam. du victoire bi rek de. Wakaam dañ xam ne seen doom ñëw na kii xam ne dañ am yaakaar ci moom ñëw na. kii xam ne du leen seetaan ñëw na kii xam ne ku si am soxla boo ñëwee bu ko mënul faj dina utu ko dimbali ñëw na loolu mooy indi fa gis nga moo tax ma ne nit da nga koy yëg xam ka nit da nga koy yëg gis nga nit ki da ngay am jotu nit ñi boo amul jotu nit ñi nit ñooñu duñu am sa jot. loolu mooy Wakaam man nag am jàmm ak nit ñi tamit. am na ñoo xam ne mosuñu fekk fu ñuy campagne man mii Wakaam man mi Binta Gueye li ma wax am na ñoo xam ne mosuñu ànd ak man campagne bi ñu àndee man campagne dañ xam ne ñu ne moo Binta Gueye foo romba dañ naan dama toog sa papa def na fu lu nekk am na ay vidéo yi daw sa papa def na fu lu nekk yow it def nga fu lu nekk pour dëkk bi
moo tax dëkk bi ku leen yëgul duñ la yëg muy fépp nag cité yi fii yàgguma fee ñëw benn tournoi may leen ay équipement ñu ngi may dégg mais loolu mooy jeunesse bi ngay jàpp dem amuloo dama uti ji ñaan ma jóob moo may ay paire d'équipement ma jóob maire Grand Yoff mën na ko cité bi dañ maa patronné ma ñëw fi terrain bi nii fekk leen fi ñuy def tournoi boobu ma may leen jeu d'équipement yëpp mais loolu boo ko du def noo bëgg a politique ba pare yow bëgg a soxla doon xale yi ay nawetaan lañ am démb ku doon joué saya lu ma doon joué sama kër lañ jógee ñëw fatt ma yëkk la ma am jox leen dem leen mais loolu mooy Wakaam boo yëgul jeunesse bi kenn du la yëg. mais c'est-à-dire yow daa am ñoo xamante ne maanaam acte social yi ngay def daa am ñu la ko ëppale Wakaam te defoo ñu ko am wax buñ gisee yow ni ngay waxee ni politique boo amul social bàyyi boo dimbal doomu aadama kan nga mais am na ñu ma ëppale mais dañuy romb buntu kër yëpp ñëw sama kër te pourtant dañuy jaar foofu de duñ fa am dara mais yow gis nga ne peut-être yaa ngi def acte politique lu nit deful Wakaam te nekk politicien comme yow fii nii man de gisuma ko xañ na waa Wakaam ma ko war a wax mais daal li may dégg mooy Binta Gueye daal daa yëg nit ñi Binta Gueye boo soxlaa boo demee fajal la ko bu ko amul sax dina la xaaral boo xaar bu subaa dina la oo benn numéro téléphone laa am 168 bi 57 88 ku ma oo ba ma fekku damay rappelé te fi am na politiciens yoo xam ne ku lay oo duñ la jël boo demee seen buntu ka da ngay sonn ba sonn duñ la jot man dund naa lool seen buntu ka daa am gardien man aw ma gardien man may gàdde sama bopp si buntu kër bi laay toog aw ma gardien aw ma gàddu koor fu ma neex laay dugg fu ma neex laay toog. yaakaaroon ne boo nekkoon député tamit doo changer numéro de téléphone. non man est-ce que tam mais nekk naa maire Dakar mais Dakar loolu adjoint au maire de la ville de Dakar mais changé wu ma ni ma benn numéro laa am naa nekk député benn numéro laay am lu may sax gàddu koor lu may doy gàddu koor bi ma nekkee maire sax xam nga ñëpp gàddu koor ne aw ma gàddu koor aw ma bureau secrétariat dañu jox benn bureau ma ne bëgguma secrétaire parce que mën nga am secrétaire boo xam ne yow yaa ma xam moom jikko kenn ñëw di la seet mu ne non dafa jàpp kooku men da te fekk kooku moo la dëkk foofu noonu moo la faloon ku fàtte li la fal sa polle ko day gaaw ma ne non bëgguma secrétaire na ñëw fëgg bu ñu fekkee gi ñu taxaw xaar mu kenn dugg parce que nit ki esprit sportif buy politique ute naa koo xam ne deful sport di politique dañu ute parce que dama koy dund li may wax nii man damay free damay fa wax ñëpp dem terrain naare toog fa di seetaan wala yooyu noonu ma sport lay dundee mais jël ñu teg la député wala ñu teg la maire nga jël sa kanam gi aj ba sonn foo jaaroon dootoo fa jaarate suba Mouhamed nga soxlawaat doomu aadama yi seen bëgg faa dem fu ma neex laay jaar Wakaam aw ma fi sens interdit te Wakaam ñëpp samay xarit lañ bëgg naa ñëpp fu ne laay jaar man am na ñoo xam ne dama leen defal lu baax ba pare dañ campagne bi dañ toog di jooy te man fàtte naa ne ñu ngi may dégg fàtte naa la ma leen defaloon ba tax ñuy toog di jooy noonu na maan lii yaa ma ko defaloon sama doom te ma jékki-jékki damay romb man sama rakk mais kii kan la mu ne mais kii yow yaa kii ngi wax bay jooy ne yaa ko defal lii nga naan man ko man fàtte naa li ma ko defaloon mais loolu mooy àdduna loolu mooy nit te du kooku rek man tayal naa fi sama bopp génn ji nit gendarmerie mais est-ce que yow aw ma damaa dugg si marché Wakaam bi di ko ket jaaykat yëpp ku nekk di ma jox ma dem fay kooku liñ ko doon jàppee mais yooyu noonu mais da nga koy xeeb mais bu ko xeeb de nit bu nekkee si benn situation te si conférence lañ ma fekk ma toog ñu ne ma diw dañ ko bëgg a defee rek parce que temps si xaalis la fa ma toog la ma yoon joxe naa ko si ci pare ma ne mais man aw ma dem dugg ci marché Wakaam bi di ket ba am loolu dem fay jëkk gendarme bañ tax kooku defee reew ñu ko parce que yooyu mooy nit Mouhamed bu la si kenn naxee gis nga fii ku leen yëgul duñ la yëg ku leen faalewul duñ leen faale man Wakaam yéen laa muy système comico mais liñ ma defal barke dem ba élection lan la ñëpp dajaloo na ma yow la ñuy àndal te kenn nit laa sax xam muy présidente ba mais ñooñu loolu lu ma mënul dinaa leen utali ji ay financement am la solo laataa ñu jël benn élément nga c'est-à-dire li nga xamante ne mooy victoire bi parce que keroog daal di nga woote en direct mën na la est-ce que teel a yuuxu bi tamit teelul gis nañ la ngay zibale ci maanaam li nga xamante ne mooy ci ñu ngi ñëw maanaam gis nañ la ngay zibale ci mbeddu Wakaam yi mais dans ce cas tey ban njàngat ngay am nga daal di gis tey maanaam ci sa pegg fi nga xamante ne foofu nga voté nga am benn victoire bu écrasante nga gëstu nga xam ne li ngeen doon xëccoo réew mi yëpp da ngeen ci lajj quoi loolu ban analyse nga si def sa victoire tey est-ce que yaa ngi tëdd di ko feete contentement maanaam wala tey maanaam am nga si mbégte daal bu baax malgré li ñu leen battre à dehors quoi xam nga ma wax la Mouhamed mënoon nga am victoire comme ni ñu amee victoire ni mu neex nga nekk député dem foofu noonu def gën faa yaafus
mais yow nga am victoire am député gi moo gën yow amoo victoire fi nga dëkk dem jox la député bi boobu député lan la si victoire ñeneen yi nga làqu pour yow mën a nekk député yaa may dégg tu m'as saisi man dama gagné may ñaan yàlla dañ ma def député may ñaan yàlla naa gagné Wakaam mënoon naay bañ a gagné Wakaam nekk si député yi mais boobu du safee danga naan fa nga dëkk dañ la gagné bëgguñu la comprendre nga mais victoire bi moo ma gënal téeméeri député victoire bi moo ma gënal téeméeri te victoire bi dina jur leneen lu gën a neex. am na solo ñu fa balaa ñuy jëli beneen élément. man li ma koy suggestion nga bëgg a def. pour mooy est-ce que ci campagne bi amoo woon xel ñaar que ni Wakaam li ma laajoon Ulay rek Ulay la Aïssatou nañ daal di dem jël benn mbokku téléspectateur daa mel ne am na ku nekk ci ligne bi. bonsoir salaamaaleykum. waaleykum salaam. yaa ngi ci biir Jama TV noo tudd ak fooy wootee. Aline Fall. Aline Fall. ci émission bi laa bëgg a dugg mën naa nekk wala. allo oui. ma ne ci émission bi laa bëgg a dugg. waaw yaa ngi ci biir émission bi en direct. yaa ngi ci biir. ok allo. waaw ñu ngi lay dégg bu baax. crédit daal dinay quitté Alioune Sol am na solo bu baax. ligne bi dagana moom bu amee possibilité dugaat tey ñu fa laataa ñoo jëli dernier élément bi ngir mën a ndar keppal émission bi lan mooy doon li nga xamante ne peut-être suggestion ou question nga bëgg laaj. waaw li ma ko doon laaj mooy période campagne bi gis nañ ni comme laajoon naa ko fi ki nga fi yebaloon sax. mooy madame Gabé madame Gabé. une brave dame une lionne. noonu waaw léegi yéen xam ngeen APR moom. ku ne xam na ne Wakaam tey leader yi fi nekk ñoo ëpp fuuf par rapport ak yéen Yewwi dañ doon wax naan lu tuuti lañ fi donc yéen bi ngeen di def campagne yéen amu leen xel ñaar que ni ñun tey dañ ñuy gagné amu leen boobu xel ñaar que ni tey dëkk bi ñu nekk nii tey di campagne tey du baax. yu fa doon nga may laaj. man ba may départ premier jour laa xam damay gagné. man. ci kantanu sunu borom parce que yonent bi laa lay wax. ba may départ laa xam ne damay gagné xam nga campagne lan la ñi nga ànd ñëpp seen xol nekk benn mas ngaa gis campagne bu am feuille de présence mas nga gis sunu campagne dafa am feuille de présence nga xam ne am nañ détermination Cheikh Tidiane man les remercier de passage di remercier Dramé coordinateur Pastef di gërëm Cheikh Tidiane sa turandoo ñëwoon na fii sax mooy représentant Déthié Fall Cheikh Thiam di remercier itam Moussa Diallo mooy représentant yeneen parti xaw ma ko sax keneen ki di représenté Tati mooy Alex mooy Tati ba mu ñëw leaderam dafa bàyyi dafa engagé ba pare leaderam bàyyi xam nga loolu mooy am yow nga engagé dugg say nawle na man damay campagne ma sa leader jekki-jekki sëñ Mansour Sy Djamil bàyyi mu oo sëriñam naka du ma bàyyi damay campagne parce que sama kàddu jiitu na ma te dafa àndax ñun ba campagne bi jeex nit ki booy dem dara bañ jëkkee toog suñu AG ñu def ko bayee ñëpp ku nekk di xool sa morom ñu ne bi passé dañoo ñàkk mais bi bëgg ñu ñàkk nan lañ def bu ñu ñàkk les braves dames takk seen sër takk seen dàll roxay mbay ba komiko Alexis Tati présidente Oulay moom ngay wax noonu moom laa yebaloon bi passé une brave dame de bëre mooy présidente Pastef bu Wakaam ah Mojib bu Wakaam ñun ñu àndax ñun ñi xam ne bokkuñu ay parti man ma yor Yewwi ma yor taxawu Sénégal ñëpp bras dessus ñu ànd suba midi ngoon muy taw muy naaj dañu ànd amul benn bés bu ñu bàyyi ci campagne du benn bés matin et soir muy taw ñëpp dañu àndandoo di gërëm baara ay ñi ma fàtte ñoom ñëpp chaque jour Mouhamed day ñëw kii moo jëkk a ñëw acca ñu bind ba mu jeex fu mu ne maa ngi war a feuille de présence boobu laa war a teg remercier ku ne ku ma war a décorer ma décorer ka parce que loolu mooy nit boo ànd di campagne foofu nag sama dënn bi damay di xool sax yërëm leen dañ ñeetu ñëpp a sonn mais yàlla day fay jëf te yàlla day fay xol te jigéen ñoo si ëppoon te gis nga man lay wax ne jigéen lu mu jiite barka nabil Moustapha na si ñëpp am xel mu dal
jigéen lu mu jiite na si ñëpp am xel mu dal man bu waree ñëw fii ma oo ko xam ne faruñu bokkuñu parti ma ne ko dama représenté ma kon xam nga ne ànd boobu dëggu na loolu moo indi sunu gañ bi bu ñu gañee ñoom ñëpp doon jooyoo ma si ñaaxaat ñeneen ñi di ñaax de wax na ne jigéen nañ leen di bàyyi xel bu leen kenn sofatal man ku ma sofatoon ma gis sam bopp am na solo dañ dem jël dernier élément bi ñëw xool lan mooy doon maanaam li nga xamante ne moom mooy constat jëm ci élément bi nga xamante ne malgré ñoom victoire yi ñu doon yuuxu yëpp da ngay gis ne maanaam ki nga xamante ne moom mooy yor commission vote bi daal dina jël tey ci tribunal bu Dakar daal di décider boobu nag du ñun ñoo ko wax mais ñoom li ñu kii li ñu daal di déclarer provisoire mais tamit ñoom parce que boo xoolee ñi far ci Benno ñoom il aspire pour que provisoire boobu ñu daal di koy valider malgré du leen arrangé xam naa ne moom loolu moom du doon lu leen neex malheureusement quoi. seen député jàll ba pare. yéen jamaati bi am ngeen député. waaw loolu après compte rendu bu ñuy xoolaat la quoi ok day seetaan élément bi daal di ñëw. Je vais vous livrer les résultats. Ça va, ça passe? Oui, je vais vous livrer les résultats issus des travaux de la Commission nationale de recensement des votes, qui était composée de moi-même, Siré Aliba, premier président de la Cour d'appel de Dakar, président, de M. Ousmane Chimère Diouf, président de chambre à la dite Cour, membre, de M. Mamadou Diouf, président de chambre à la Cour d'appel, qui est également membre, de M. Issa Sall, représentant de la Commission électorale nationale autonome, Sénat, et les représentants des partis, des coalitions de partis, ci-après étaient également présents. M. Abdou Salam Bass pour le compte de la coalition Bok Gis Gis Liguey, M. Mamadou Djoum pour le compte de la coalition Art Sénégal, Maître Ousmane Sey et Maître Amadou Sall pour le compte de la coalition Benno Bokk Yakaar, Pascal Albert Ndeye pour Buntu Bi, Maguette Sy pour la grande coalition Wallu Sénégal, Déthié Fall et Aldiouma Sow pour la coalition Yewwi Askan Wi. Au vu de l'ensemble des procès-verbaux des commissions départementales de recensement des votes, ainsi que des pièces qui leur sont annexées, la Commission nationale de recensement des votes, conformément aux dispositions de l'article LO 143 du Code électoral, proclame provisoirement les résultats des... merci beaucoup mu doon dernier élément bi nga xamante ne moo nar a ndar keppal li nga xamante ne mooy émission bi mais duñ def lu dul tamit bàyyi Ndioufa à travers li nga xamante ne moom mooy analyse am jëm ci vidéo bi tey Ndioufa li ñu la bëggoon laaj laataa mooy ñëw ci honorable tey buñ tolloo ci dëkk ba tey ñu jël benn régime ñu ne ñii ñoo ŋànk suñu wàllu justice ñii nii lañ wax ne lu ñu jël ci réew bi muy décision maanaam doy nañu. tey bu ñu demee ba autorités yi nga xamante ne ñoo ŋànk justice bi suñu déclaré que ne diw ci ay résultats provisoires diw lañ tàbbi mooy ndeyum bi léegi wala mu am majorité ñu dem ba population bi di contester tey maanaam ñoom dañuy jàpp ne ñoom dañoo jeng ci seen maanaam déclaration en tant que ñi ñuy ŋànk seen justice wala boog population bi ñoo am immaturité boo xamante ne fal nañ nit ba pare mais joxuñ ko kàddu pour mu jiite réew mi ci wàllum justice. waaw Cheikh Thily question bi moom ni ma ko mën a répondre rek mooy leen réew bu amee justice dañ naan waroo fajal sa bopp tant que justice mu ngi fi parce que mooy ñoom ñooy àtte tout loo xamante ne tey am na ci réew mi muy élection muy lu mu mën a doon ñëpp dañuy yaakaar nañ leen déglu la ñuy wax donc kon ñoom bu ñu leen dee déglu nañu indi tamit loo xam ne njëriñ lay indi ci askan wi mais du taal dëkk
justice warul indi luy taal réew su fekkente ne ni xool nañ ba xam ne résultat yi ñu teg c'est sûr que ñoom ñoo gagné donc ñi ñu gagné nañu d'accord ne ñoom ñoo gagné Sénégal jëm kanam mais su fekkente ne tamit ñii tamit jàpp nañ ne réellement que ñoom ñoo gagné ñoom ñu génnee joxe résultat yoo xam ne tamit neexul ñi nga xam ne ñoo gagné dafay indi li ñuy wax naan soulèvement populaire moo fi ñëw am te loolu jarul ci réew ndax tamit dem nañ ci élection ci jàmm ak salaam kenn déggul ko xeex bal tàkkul dara jógul waaye buñ ko yàq parce que tamit buñ demee ba ñu toll foo xam ne askan wi tamit ñooy génn te kenn du leen génne day metti te bu boobaa ñoom ñi nga xam ne ñoo war a joxe dëgg ñoom ñoo war a wax pour nit ñi toog kenn dootu leen déglu moo tax dañ soxla ci justice Sénégal toujours muy doxal loo xam ne mooy yoon mais nag fiñ toll nii waa opposition du ñu nangu dégg ni tey li ñu teg loolu mooy dëgg mais nangu dégg boobu lan mooy sabab bi lan moo ko waral ba tey nga nekk ci réew boo xamante ne maanaam référence la ci biir Afrique ñi ngeen ŋànk ñi nga xam ne mooy constitution ou et consort daal di indi seeni bataaxal lii moo fi ne ba pare la fee le mot duñu ko nangu di jibaat waaw ku ne xam na ne tamit constitution président mooy seen kilifa ba ci lan waaw ba ci lan li ñu mën a wax daal mooy lenn tey jii Binta Diène mi toog fii bu Bart waxee wax ak moom defe naa day xool li nga xam ne li ko Bart wax lu arrangé askan wi la walla lu mu war a mën a def la sans mu gaañ kenn mais su xoolee ni war naa mun a wax rek en tant que sama intérêt personnel doo wax mukk li nga xam ne loolu mooy dëgg day topp ci Bart li muy wax loolu lay def exemple bi nag xaw ma comprendre nga ko ou pas mais loolu moo am. salaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. waaw j'espère que maa ngi Jamaati. waaw vous êtes en direct. si Jamaati TV. ah je suis en direct. waaw may nuyu sama xarit boobu sama doomu ndey sama lépp. muy Soxna Fatou. am na solo Fatou Ngom. allo. waaw maa ngi lay dégg. maa ngi lay dégg Ami. waaw Soxna Fatou na nga def. maa ngi fi Ami. ziar naa la bu baax. nangu ziar bu wér naka mu. gis nga de dama doon nelaw. may yeewu ni fàtte naa émission bi. tey la jeudi. billaay maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax. ñu ngi lay fay. di nuyu waa Jama TV ñëpp. macha allah di leen ñaanal jàmm. macha allah macha allah émission bi. dégg naa waxtaan bi. am na solo am na solo. merci noo gisee émission bi ma nekk noo gisee waxtaan bi entre waa Benno ak waa Yewwi Askan Wi ñi gañe ñu ne gañewuñu. ah waaw gis nga. temps yëpp de ci lañ ne. man ko vraiment temps yëpp de ci lañ ne. yow da nga jàpp ni kan moo gañe Soxna Fatou. ah. da nga jàpp ne kan moo gañe. Soxna kan moo gañe. ah yàlla de moo xam. vraiment yàlla daal moo xam mais daal ku ñuy su ma sañoon daal man Sénégal yee fitna moom. képp kuy yee fitna moom yan nañ ci yàlla musal ci moom. yee fitna moom Sénégal bëgguñu ko. jàmm la ñu bëgg. vraiment mais am na ñoo xam yee fitna saa bu ñu xëyee ci la ñuy dox. ci la ñuy wax ci la ñuy añ ci la ñuy reer. te yee fitna moom képp ku koy def yàlla suñu borom bëgg ko. am na solo ndax Sénégal kenn mënu koo xañ ñaar. ah. am na solo. ma ni ko Sénégal moom kenn mënu koo xañ ñaar. buñ la gañee da ngay nangu. dëgg la. macha allah Sénégal moom kenn mënu koo xañ ñaar vraiment. mais daal. doy na waa daal moom daal nañ teg yëpp ci loxo yàlla yàlla daal moo xam ki gañe. yàlla bay sa tool. macha allah macha allah. macha allah am na solo wax bi rafet na trop Ndeye Amy. Ndeye wax bi rafet na. waaw. merci beaucoup Ami. nga nekkoon fu am solo laataa ñuy dem ci honorable. waaw ci affaire justice bi lañ doon wax rek. ndax fi ñu toll nii nit ñi Cheikh Ty tey bu justice bi génnee résultat yi tamit am na ñu dul nangu. ndax am na ñu xaaroon ni dañ koy sàcc.
loolu lañ waxoon carrément que résultat yi bu génnee dañ koy sàcc mais am nañu nangu ni sàccuñu ko dañoo gagné léegi nag ñoom ñi nga xam ne ñoo waroon a génnee nit ñi ci kumpa génnee nañ nit ñi ci kumpa wax nañ carrément li nga xam ne moo am mais lii problème bi kay est-ce que dinañ ko nangu nangu bi moom moo c'est à voir waaw mais ñi nga xam ne ñoo war a joxe dëgg ñëpp di leen déglu te nga xam ne tey bu dëgg jibee ñëpp waroon a d'accord ci loolu ne loolu moo war a nekk tey ñii dinañ d'accord ñii duñu d'accord parce que ñii jàpp nañ ne ñoo gagné te ñoo ne joxe nañ résultat bi nga xam ne tey moom la Sénégal yëpp war a déglu ne lii la donc dama xamul nag ndax madame le maire moom dina accepter ou pas du ma nga nangu mais dëgg jib na ba pare daal. allo salaamaaleykum. waaw salaamaaleykum yaa ngi ci biir. waaw sëñ bi nga def. ça va alhamdulilah. dama bëggoon dugg ci émission bi. yaa ngi ci en biir direct ci Jama TV. yéen a ngi am jàmm. macha allah sant yàlla. alhamdulilah. allo. waaw ñu ngi lay dégg bu baax a baax. waaw dama bëggoon participer ci émission bi. waaw yaa ngi ci biir lan moo ciy sa xalaat. waaw sama xalaat man dama jàpp ne Sénégal moo gagné. waaw fii kenn gagnéwul. waaw Sénégal moo gagné. waaw te dama jàpp ne ñoom ñëpp. defar Sénégal moo leen tax a jóg. dëgg la. waaw bu dee defar Sénégal moo leen tax a jóg nag. kon xëccoo bi da ko fee jarul. te muy dëgg. ndax fii. képp ku fi loru la rek. ñun ñii ñëpp kenn ku si nekk dina la naqari. te dama jàpp ne yenn yi amul solo. dëgg la. ndax lépp dañ ko fii bàyyi. dëgg la. ñoom Senghor fi nekkoon. Abdou Diouf ñëw. Laye Wade ñëw. Macky Sall moo fi nekk tey. ëllëg day dem. ñeneen a fi nekk. kon boog ayam la buñ ko sabotee yàqu ko. ëllëg ñi fi ñëw la lañ fi fekk. am na solo. am na solo de. dëkk dañ ko war a defar ci xel. ak xalaat. mais da nga wax lu am solo sànq nga ne maanaam kenn gañewul Sénégal moo gañe mais Sénégal moo gañe. Sénégal bu gañee est-ce que mooy nga gis nit koo xamante ne moo favorable ci gañe nga foqati ko ci moom ne man maa gañe tamit. non xam nga mbiru foqati. man dama ko gëmul ci mbir yi. ndax départ affaire yi nee nañ lan la ñu waxoon lan moo baaxul. ñu ngi la koy laaj. ñu ne fichier bi baaxul. léegi fichier bi tey lan la andi tey. kenn ñoo gagné Benno Bokk Yaakaar. waa ñii doon wax fichier bi baaxul tey ñoom ñooy xëccu ne. ñoom ñoo gagné. léegi ana ñii doon wax fichier bi baaxul. mais est-ce que teguñu ko ci base de données très claire aussi. non xam nga lépp tey. seen jooyi tey. tey mën naa ne fan yi ci ginnaaw ñu ngi doon jubilé ne ñoo gagné. kon fichier bu baaxutoon. est-ce que dinañ jubilé tey na ñoo gagné. sa xalaat la am na nga droit joxe ku nekk xalaatam. ndax dafa am loo xam ne man dama jàpp ne Sénégal la lépp lu fi waay yàq rek nangu na gañe nañ la. ah. nit bu ñu la gañee da ngay nangu na gañe nañ la. non nit bu ñu la gañee da ngay nangu ne gañe nañ la mais Sénégal moo gañe parce que assemblée bi képp ku fa mënta toog ku ne. dama jàpp ne toogaloo fa sa bopp. mais toogaloo fa sa wala bopp seeni poste moo tax am na ñu ñoo toog xam dañ fay toogal uniquement man maay député Macky Sall te loolu la ñuy bañ. non député Macky Sall man dama jàpp dañ ne ko doon dégg loolu noonu te loolu bii di ñëw nii dañ boobu rupture boobu lañ fa bëgg a dindi. man dama jàpp ne képp ku fa toog ne Macky Sall laa fa toogal. dama jàpp ne dafoo sa warugar parce que Macky Sall falu la. da nga génn ne fal leen ma. su ma demee dinaa leen xeexal li ngeen bëgg. man maay député Macky Sall da dégg nañ ko fa ñaari yoon. non ba tàyyi dégg nañ ko fi ba tàyyi. mais ñi koy wax ñëpp. ñooñ dama jàpp ne seen xel motul. loolu noonu moo tax ñu tànn baatu askan wi pour yóbbu pour dindi rupture boobu noonu. man du ma nekk député Sonko du ma nekk député kenn. lii askan wi bëgg askan wi député du peuple laay nekk. parce que loolu lañ bëgg rupture boobu lañ bëgg 14e législature boobu mu nekk ci ñun ñii. loolu lañ bëggoon a changer nag ñu gagné ma pare ñu bañ a duñ gagné. merci beaucoup am na solo bu baax a baax kontaan nañ si yow léegi tey dañuy laaj parce que ñu ngi ñuy signaler ne waxtu bi mu ngi ñuy dab. tey comme ça avant dernière question honorable li ñu bëggoon xam dañoo gis depuis li nga xamante ne moom mooy arrivé wu Yewwi Askan Wi wàllu tamit dañuy daal di gis ne
baatu du fi amee du ñu ko nangu dinañ résistance et consort ba bu ñu demee kilifa bi ngànk ci moom la ñu wax ne yow yaay ñëw maanaam déclarer que ne diw a gañ am déet même bu aadoo sax nga siy dégg ay yoo xamante ne est-ce que ñun bu ñu leen toppee si loolu wala population bi tey Sénégal démocratie du suuxe comme ñoom joxe nañ ne diw a gañe est-ce que yéen tamit wala provisoirement doo leen tënku ci loolu rek ngir mën a doon des vrais diplomates. fii nii. da nga wax léegi affaire de justice. Macky dafa am justice boppam. comment Macky dafa am 7 sages mais comment aussi comment la amee mais daka am loolu ñëpp xam nañ ko fii dama ne Sénégal. ñëpp xale yu ndaw yi sax xam nañ loolu yow Cheikh Tidiane. dafa am yëfi boppam. moom daal yëfi boppam la yor. yoonu boppam. dina xam ne suba du ko jariñ dara. fii ñëpp xam nañu 7 sages yi. ba ñu retraité du tey. mu teg leen fi rek ñu bëgg a ñëw di ñu dompat. du ñu dóor ay liif. ñun loolu la ñu tàyyi. yaa ngi may dégg ñun tàyyi nañ si yooyu problème te gis nga jour bés dina ñëw billaay dina ma rek ko deful dara population bi ñooy jóg di fëttéen bunta dem di xeexi ji ku dee jël mais pourquoi ngeen di bëgg a jël population bi mettre leen en avant pour ñoom ñoo leen mais parce que seen baat actuellement nii yow da ngay gis ku ma tamas boo tey mais yéen waroo leen tënku ci seen ay proposition non duñu tënku maanaam population bi Cheikh Tidiane non maanaam dañoo gis ne mais Macky kenn tëkkul si lu mel li ñu nekk de bu fekkee ne métti ñun métti nañu de li ñu def ni dañoo métti ba si kanam suñu borom mais koo wax mun a xaaral yàlla ba kañ a yàlla mais loolu am na yàlla bay sa tool mais tey Macky dama ne Macky Sall si boppam ndigim dafa am police am gendarmerie am lépp population bi militaire dinañ nekk si booru population carte nu mu tuddati askan wi mu jël confisqué ko ne moo ko moom te tegu ko fen waaw mais askan woowu xanaa dañuy nelaw bu ñu demee booy jëlaat lu toll ni majorité maanaam parlementaire di ko jox xanaa askan wi tamit dañ gëmoon bi ñuy nelaw ma ne askan wi dafa tranché na bëgg ñoom ñoo am majorité parlementaire dañ bëgg cohabitation bi xam nañ ne am na ñu fexe ba ut 82 députés ñun jox ñu loo xam ne ñun wàllu yëpp 80 lay doon ëppale ñu 2 députés mais yow boo de ku am 126 députés ngay dem bay xëccantoo di am ay 82 députés xam nga ne askan wàcc nañ la te gis nga ñoom xam ne na gañew ñu te yàlla est le seul juge te yàlla dinañu àttee ñi man bu doon man sax dama du xeex dama leen bàyyi ba 2024 kii 1 an et quelque moo fi des ba Macky ne 3e ba naan 4e juré jaay commencé dañuy sundoo daan juré ja dinañ ko juré ba xam ne moom na mu doon xeexe ba 3e mandat dinañ ko 7 sages yi 3e mandat moo leen fi bàyyi moom la ñuy xaar de 7 sages yi léegi nga dégg assemblée moom dafa war a dem 7 la defoon à 5 dafa war a defaat beneen léegi nga déggaat ko fii laa ko waxee jamaati bi di ngeen ma woowaat ma ñëw toog fii sama dernière question balaa ñu fa di jëw ñu mën a tëj nga tàggatoo li ma la bëggoon laaj mooy tey tëjee dafa gaaw waaw ñu ngi ñëw gaaw na trop mais liñ la bëgg a laaj mooy tey liñ la bëgg a laaj mooy tey bu ñu tënkoo ci yeewi askan wi coalition wallu ñoom li ñuy gëmloo sénégalais que ne Macky Sall warul def li nga xamante ne mooy 3e mandat est-ce que loolu doo leen siy jàngal liñ que ne dañ siy jàng benn faiblesse de la coalition parce que ki ngay wax ne du bokk mooy da nga am yaqin ne bu bokkee faagaagal la. waaw ñemewuñu ko nag. ragaluñu ko. léegi luy tax nga maanaam ngeen ne du bokk sa wax ci élection yi. moo waxoon signé na ko. nul. dañ ne nul ne peut faire 2 mandats successifs mooy kenn mënta def ñaari mandat yu tegloo mu bind ko signé ko teg ko waaye léegi ngeen bëggati lan léegi ñu bàyyi ko léegi moom mu wax loolu gor sa wax jëm nekk Sénégal mu bind ko noir sur blanc léegi ba pare ñu yaakaar 7 sages yi suba pour dind ko mais Macky Sall du fi def 3e mandat mais bu fekkee ne da ngeen gëm ne sénégalais yéen lañ gën a gëm tey présence am si élection présidentielle lan lay wàññi ci yéen. non Macky Sall na prépare du sàccaat suñu élection 3e mandat non dalu dem sax 3e mandat ba sàccee élection bi jàll na législative non jàllagu déggoo ma ne la du sàccaat suñu mandat bi 3e mandat Macky Sall dalu bokk sax bay sàcc 3e mandat su ma la koy wër nga maa gëm Macky Sall billahi wala taala doo bokk da nga sax bi sama lañ ci sax parce que dama gis ne non du bokk dama gis ne mënuñu Macky Sall nit ñi bàyyi nañ ka yéen gëmul leen ne Macky Sall nit ñi bàyyi nañ mais 82 yi fan la ko jëlee mais 80 da ka tojee ah bon da ka tojee waaye yow da ka sàcc nga ne man fan la ko jëlee dama gis ne koo duma waat ka daal war nga mën a dem ak moom xool Macky Sall mais du dem 3e Macky Sall du dem 3e mandat ñu ngi ñuy signaler bu fekkee da nga am dernière question mu tàggatoo question man bàyyi ma tàggatoo ndax heure bi jot na maa ngi remercier suñu mag honorable moo nañoo bàyyi ma jaarale macha allah
invitation bi ñi kontaan nañ si trop. xam naa li nga bëggoon wax yëpp sax mënoo ko wax. mais donc yoon yemul ci beneen yoon mooy dàq. kontaan nañ trop si invitation bi. di la remercier ñi nga àndal. di remercier waa Jama TV ñi ñuy seetaan ñëpp. waa di wax ne ñi ngi tàggatoo di joxe dig daje beneen alxames ci waxtu wi. kon ñi ngi tàggatoo ba beneen yoon. lan ngay tàggatoo ñu tëj. li may tàggatoo maa ngi gërëm Wakaam. sant Wakaam. di sant képp koo xam ne moom laa doon àndal. si Yewwi Wallu ji. ba ñu am li ñu am nii tey victoire bi au niveau de Wakaam. di sant jeunesse Wakaam. di sant magi Wakaam. di sant sama famille. ñoom ñëpp ñoo si jàpp. kenn desul muy góor muy jigéen. ñëpp ñëw pour jàpp si pour ñu nekk député. yàlla nag mooy maye. victoire bi ñu nekk nii rek Wakaam. maa ngi koy déjee nag bépp doomu Wakaam ak jeunesse bépp. yàlla bu ne damay nekk député. damay nekk député. année yi defoon liste titulaire bi. kenn bokkul. wax naa leen nit dañu am programme. mais yàlla moo am programme sunu borom moo gën a wér. yem nañ si 17. bu yàlla na mee dinaa teg assemblée pour yóbbu leen seen kàddu. yàlla na ko yàlla bu ko nam yàlla na mu. yàlla na may Wakaam lu gën leneen. lu lool may ma ko man mi toog. ma ñu gudd fan. ngoo ànd ak wérle. di gërëm nag Assane bi ma àndal. Assane Zouti. macha allah yëpp boobu tey ñooy ànd si campagne bi. lu génn moom mooy tasaare xibaar yi. di gërëm Papis Diagne. di gërëm nag surtout koo xam ne bu ma amee ville de Dakar moom la. bu ma amee nekk si député moom la. ñu koy wax Madiodio Diagne. Madiodio samay lépp moo koy ut carte d'identité photocopie lépp na am koo xam ne fu ñu ma oowee Dakar ne ma indil lii rek moom laay oo. mu wutal ma ko Diagne maa ngi lay gërëm di gërëm sa yaay. di sant ñëpp. di baalu àq ñëpp. di baal àq ñëpp. di gërëm nag surtout madame Gabin. di jël nuyoo bi di ko jox mu joxal ma ko toutes les lions de Yewwi Askan bi. groupe WhatsApp boobu. ñëpp kontaan naa si yéen. di gërëm Assane Ndiaye Senc. yéen ñëpp maa leen di gërëm Baara sama xarit. ñëpp maa leen di gërëm. waa Jama TV nag. sama Jama TV la. à partir d'aujourd'hui sama Jama TV la. Njuufa maa ngi lay gërëm. di la sant sama rakki bopp ji. di la ñaanal yal na la yàlla defal jàmm. Jama TV yal na doon ay cabine ay yu bëree bëri Mouhamed. Cheikh Tidiane gërëm naa la sant naa la. boobu ba léegi damay daw ay invitation mais bii nag mooy première invitation boo xam ne. maa ngi ñëw si honorable bi. ak maire bi sama bi ma nekkee mais dama ko doon daw. mais nag sant yàlla. xam leen ne maa ngi fi. foo leen ma woowee. dinaa ñëw. incha allah. maa leen wax loolu. lépp te am na leen lu ñëw. yal nañu si yàlla defal jàmm. amiin yaa rabbi Wakaam bu ma doon neex nag. mu yóbbu ba ñu bari nag ñu dem mondial ba. ma yóbbu leen waa Wakaam. incha allah maa ngi koy pexe yàlla na ma ko yàlla. yóbbu waa Jama TV yóbbu waa Jama TV ñu merci beaucoup. chers fidèles téléspectateurs de la télévision Jama TV ñu amoon mbégte bu baax a baax daal di leen di dalal ci seen émission spéciale législative 2022 en collaboration avec émission bi nga xamante ne moom mooy les échos du moment tey ñu amoon mbégte bu baax a baax dalal benn gan boo xamante ne boo ko tuddee rek xel bi dem ci lu bëree bëri mooy ki nga xamante ne ñaari tur la am moom maanaam Beyaay Sos ak Binta muy honorable monsieur la madame la maire. tey tamit ànd na si ki nga xamante ne moom mooy Njuufa di suñu consultante bu ñaawul bi di gërëm Mara bu baax a baax sama caméra bi nga xamante ne moo ñu fixé di ñu cadre développe ak régie bi tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di ziare suñu DG bi nga xamante ne moom moo ñu wan a leer askan bi madame Gabin ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax vraiment tamit ñu amoon mbégte bu baax kilifa diine kilifa aada ñoom ñëpp ñu leen di gërëm tey amoon mbégte bu baax a baax a baax duñ def bàyyi leen ak la suite de notre programme bi nga xamante ne moom war a jàll mais tamit ñu ngi gërëm bu baax a baax madame l'honorable parce que yombalal nañ ñu ko yàlla na bu mu doon suñu mujjanteelu plateau bi parce que moom débattre moom moo dàq li nga xamante ne mën nañ ne mooy lem merci beaucoup à tous chers fidèles téléspectateurs de la télévision Jama TV ñu jox leen dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen numéro